بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وامبكي نك بلاي تاملي وقتاني ام لو خامني عادل جي جتاي دميني مودي وقت وو خامي ني داني ديف ليغا خامني موم لاني تودي كونفرنس دانيو خامل مبولو مي كيغا خامني موي ديف كونفرنس بي اي جار جارام اك فيغا خامني في لا رومب فيب با تخ من ليغا خامني موم لاي ديف ناخ نيت دو خي رك من لاغا خامني موم لاي واخ دافا ام فمي جار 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 يوي موم لاني تودي بيوغرافي biografi nit ki dañu jiddo fi mu jangé ba exi fu mu exi Serigne Sambay nak mi ngi jangé alcorane ci goor bi ñuy wax Serigne Mbaye Touré fala tambulé jang alcorane wayé motilé wul ci fofu alcorane mi ngi motilé alcoranam ci Serigne Moutakhir Lo ba mu fa jangé alcorane ba mokal ba bind fa ay kamil tambuli fa jangal xam xam ba egg ci alfiyatu ibn malik do fa bayiko on fa bayiko dem saint louis tambule jang ci goor bu ñuy wax modou fall khalil momu ku siwle ci walu xam xam rawati ni ci xam xam fekk ba motax sax tour wi mu ngi ñu ko ndax khalil joju ñi koy asanale dafa nek ku degg khalil motax ñu diko askane fofu jang na yit ci ku ñuy wax Serigne Tidiane Niang momit ci ndar la nek jang na yit ci ku ñuy wax Serigne Abdoullah Hamid Fall jang na yit ci benen nar bu ñuy wax Mohamed Ali ak ñeneen ci ndar bu fa bayiko nak mu tambali di jang français ba am certificat d'étude da di fa bayiko nak dem Mauritanie am fa abdi digi Mauritanie dem Tunisie ci université bi nga xamne mom lañu tuddé Jami'atu Zaytoun bam fa jugé le dik duggu ci lycée fédéral ba am fa brevet élémentaire continuer di jang ba am fa liñuy tuddé bac nguur gi muy nek ab jangale jangale lu wara mat juroomi at ñu jige fa ñu def ko surveillant général manam kuy topato mbirum gonay ci biir jangukaay ci école bu mag bi ñuy tuddee franco arab muy école bu nga xam ne ñuy jàngale ñëpp ci walu arab fa lañ leen di jàngale fa lañ leen di formé waaye loolu rek doyu ko nekkutoon rek pour surveillant dafa nekk di liggéey ba noppi nag inscrit ci université bu Dakarou ci faculté bi nga xam ne moom lay tuddee faculté de lettres di fa jàng ba am fa licence ci français ci section lettres modernes di fa jàng itam ba am licence ci arabe ñu daal di koy def professeur ci lycée Blaise Diagne mu di fa jàngale littérature mooy xam-xam bi ñuy tuddee al adab ci arabe yagul ñu daal di koy nommé mu daal di nekk directeuru école franco arabe boobu nga xam ne mosoon na fa nekk surveillant daal di continuer itam di jàng nag bàyyiwul njàng mi ba tey ba am li ñuy tuddee doctorat diplôme doctorat 3e cycle ñi nga xam ne jàng nañ wàllu tubaab xam nañ ko bu baax a baax ba nekk école franco arabe nag ba jugee fa bi ñu tabaxee école bi ñuy tuddee lycée Malick Sall ci Louga mu nekk proviseur kooku kon jaar jaar yooyu le Serigne Sambay jaar mii nga xam ne moo nuy defal conférence bi tey te temu conférence bi nga xam ne moom la ñuy déglu léegi insha allah mooy Cheikh Ahmed Bamba muhafizun wa mujaddid. Muhafiz nag mooy lan ak mujaddid mooy lan? Muhafiz mooy koo xam ni li nga fi fekkoon danga koo sàmm ba dara yàquwu ca yokkaat ca lu yees
lo xamne amu fa won Serigne Touba da fekk li nga xamne mom la fi fekkon gaay yu bax yi don ko def mu sam ko la ci rapport mu yeesalat ko dandi wat nak mom ci bopam lu yees lo xamanteni ñom ñoñi musuñu ko def ñom ñoñi xamuñ ko won lu yees lolé mu def nak ak limu sam nak mom la lu Serigne Sam Mbaye ci waxtaan tay ñu ñaan bolo mi ñu deglu ko bu baax baax wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. Bolami assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni di len nuyu ni bu sel bu mat bu diine bu mbokk bu talibé bu xarit. Di len gërem di len sant ci dajé bi ñu dajé. Ni dajé Yalla ak yonent bi ak sëñ bi waxtaané l'islam ci moogo bu am solo. شيخ أحمد بمبا محافظ ومجدد محافظ مجدد baat bo xamne dañ ko leral tuddu ko waye bokk na ci charti mujaddid liñu tudde mujaddid faw mu nek muhafid lutax waliyu malaika du ñew ci mom indi tashri' bu bes manam indi yeneen yoon ndax ñu mëna tollu bu amone ci batin daraje yonentit sun borom yoni wu ko ci binde fi yonentu tashri' kon bu dikke faw mu nek muhafiz soga nek mujaddid mujaddid kon moy lan mujaddid baat ci bopam tek ci yeesal ku nek deg nañu ne diine nangul gan manam lu ci bokul kenn duko ci dugal kon jarna leral mujaddid moy lan xamul nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiko ko ci hadith bo xamne dañu ne muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam neena bëpp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doom aadama lay doon di jullit charté ko mission wu mu beesalaat diine ji beesal gi la nu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee fu mu yem ak lan gan beesal la ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen ñu di ñu dikk beesal diine dañu wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mu jaddit ci téeméeru ñaareel bi bi gàddaay bi amee téeméeri at téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz lañu wax ne mooy beesal katu téeméer boobu bi ñu te jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci olamaaw yi ne Ibn Suraij la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la bi ci jógee bi ci sew di ñetteelu mu jaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne ne al baqlani la ñi ne as-su'lu kii la ñi ne al israyini la buñ ci jógee mu jaddid téeméeru juróomeel bi kenn amu ci werante neñu l'imam Ghazali Abu Hamid Muhammad bin al-Ghazali dégg ngeen Serigne Touba di ko cité lu bari ci bindam ñoon ñëpp
ngir bala ñu af ci Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu ta'ala an ñu laal tuuti ci seenu melo def ko muqaddima ngir itéwo leral tejjit ak seenu tejjit fan la tejjit Cheikh Ahmed Bamba wuté ak ñom loolu yobunu ci ñu waxtane kenn ci ñom kumu doon ci ñom ta gattal ko sun borom tabaaraku ta'ala di borom mbir yu bari yemu fenn yu neubu laq ci bir mbinde fi mu binde nit ñi bindi ñu wuté ñu wutu wuté ci ay am dija modi mizaj tempérament wuté ci deret wuté ci bindu wuté ci xalaat bañu ne nit ñi luddul bop yi jëm ko ak loxay lang rek lañu nuro li ci dess lepp dañ ko wuté nit ñi ñu ëppanté ay fan nga gis ku dund ku juddu dundul sen saar faat nga gis ku dund témir ata juroom fukk nga gis ku ñak wërseuk ba amul dara gis ku mëna dundal fanwéri junni nit ba ba muy dé gis ku juddu dul ku tuuti gis ku juddu di mbeur nga gis ku ñaaw gis ku rafet gis ku baax gis ku bon gis ku ñuul gis ku xees kenn ku nekk ak la la sax kenn ku nekk ak la nga itéwo ku nekk ak la nga jéxal sa dund ku nekk ak bëgg jugé wet bëgg jëm loolu lépp di xekkamu yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi ni yenn yi baree te wuute te ëppante kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi teg leen yenn boobu ñu tuddee tëj jiit nga xam ne ñooy mu jaddi doone yi nga xam ne kon ni mbiri suñu borom wuutee ni mu dajalee lépp ci lislaam ci zahir ak ci baatin ñi dugg ci lislaam ñëpp kenn ku ci nekk am nga yoon woy jaar kenn ku ci nekk am nga noo gise lislaam ak noo ko jàppe am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gise wuute googu ñu wuute kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards nit yoo xam ne kenn rek la ca yàlla tànn indi ko ci àdduna kon kenn bokkul ak sa morom dara loolu di xikkamu yàlla bu mu def ci biir mbinde bi loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy mën di dox lépp lu ñu aadewoo ñu am ñu fa taxawe di matal loolu le loolu moo tax àdduna mën a wéy xukamaa wi neñu bil adli qaamatil ard wa samaawaati asamaan ak suuf ci équilibre la leen yàlla taxawale équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak na mu ko ci amee daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha allah yonente bi salaa sallam ne kullun muyassarun lima xuliqa lah kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la dëkk ba nga jëm suñ borom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur muy ko war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jaar dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko muy mukk loolu lépp aju ci fruit suñ borom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk ñu def nañ ko juróomi junni séddale ko ci yonent yi wéy séddale ko ci téere yi ñu wàcce ba indi ci alquran téeméer yoo xam ne juróom ñeent fukk beeg juróom ñeent feeñ na benn bind bu ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko juróom ñeent fukk ak juróom ñeenteel séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon nga xam ne borom basira dana xam bu mu la dégg ku wax lamiñ woowu dana xam nan la ca yàlla tudd bokkul ak turam bi mu nëb nga xam ne du melo mooy turamu tudd dëgg dëgg nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmbam ji sell ji tedd ja ju màgg ja ni marto di dalee ci dépp nga xam ne loo ca ñaan suñ borom def ko fi saasi boo loo ko ca woowee mu wujji la fi saasi boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi dal nga jublu si jant bi taxaw mu dal di taxaw fi saasi loolu lépp bari bari gopp alquran ne qul law kaana albahru midadan li kalimaati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bimislihi madadan li muy juñj ñax mi ak garab yi ak géej yi bu ñax ne garab yi doonoon ay xalima géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek dañu caa namm baril te nammuñu ca limba ñu géej ya bari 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 buñ ko doon buñ doon bind kalimatullahi dana jeex te kalimatullahi moom du jeex gis ngeen diggante
yonent yalla Musa alayhi salatu wassalam ci wute gi ma doon wax ikhtilaful amzijati wal khilqa Musa bi bok ci ulul azmi sun borom jox ko ci xam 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 yi nga xamne awliya yi ñing ko donné ci ñom Musa dem ba sayyidina Khadir jaaxal ko ci xam xam ci wetu geneen xam xam ba xeb ko ba ne ko do meuna and ak man jimmi ndax dama la sant lepp luma jëfé te xamulo ko nga bañ ma laaj mu misal digënté talibé sëriñ nga xamné lu sëriñ bi ma def sëriñ lepp lumu def lumu joon lumu la niru niru lu joon saxal waru ko di nga waru lako jëma xam waru lako ko laaj ba mu teyel jëlal bopam initiative waxtane ko ak yow yéla ca te faaw mu add ca faaw mu dem ca Musa alayhi salatu wassalam ba mënu la muñ jëf yi Khadir bi jëf da nga xamné kat ni ma waxane Musa ci ulul azmi la bok yonent la xam xam bu awliya yi am ñi ko donné ci ñom té awliya yi ci seen bop li ulama yi bari xam xam muhibinun arabiy neena awliya ulay am nañu xéti xam xam yo xamné juroom ñaari témer ak juroom ben témer ak juroom ben la ulama yi xamuñu sax turi xam xam yoy bari xam xam yi daan waxtane xam xam bobu gan nga nan lay jogé nit ak nan la ko nit di sakko ak lu muy jëriñ nit ne kon bindu limé ñi nga xamni ñoo fi dik di ay mujaddid mu wone ne mujaddid nit ku mat tek lay doon day maté zahir maté batin ndax day doon kamil te kamil ñu al kamil man la yutfi'u nur ma'rifatihi nur wari'ihi bu fekke ni ñu nga fi ma gana leela xéti ñam ne la lekkal li waye li bu ko laal nga and ak sa ñetti morom nga xamne yow kat xamul lu tax ñu térélé ko ngayam fañ la yemlo ci xamne kat ñi dafa am ci biir ay élément yo xamne soko lekke dana la mirlo ba waxtu jot mu faat la te doko mëna julli li soko jëfëndiko do xam sa yoonu kër ba mëna ñibbi li soko jëfëndiko da ngay nelaw te do yewu nit mu xam lolu ba nopi watandiko ko xamne it lo xamne bu ko defé yoy yit du ko ci fekk mu jëfëndiko yoy ñu ko téré won aji ñettel ji xam yoy yeb ba nopi watandiko ko ci gëna mat moy kiko xam ba nopi watandiko ko ndax sé jinn limu samontel kiko téré limu xam xam lam ci djiblu xamne dara du ko ci lor rek té jinn limu ko may gën je xam ci len téré gën giñ ko gëna xam ñaar ñi mom la len rawé nonu daan dem ba waxtane mu jëdd di seen jëf ak seen i'tiqadat ak seen attitude yi ñu am ci digënté bop mu jëdd di nak ulama yu xam nañ ko waxtane won nañ ko ndax hadith yunus sallallahu alayhi wasallam moko feñal ulama yu gëstu ko gis ñi nga xamne ñoni mel bañu dikké matal chartiya al jalal siyuti waxna ne mom abdurrahman wa shak fi zalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yusharu bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla al zaman wa an yakuna fi hadith qad rawi min ahli bayt al mustafa wa qad qali وكونه فردا هو المشهور قد نطق الحديث والجمهور بوكنا سي شارت بي نك مجدد تيمر ابي دوماي تامبلي نا فك موي دوند ناي نيت كو خامني واجا منوم نيب خامناني تلو خام خامم اك ماتو خام خامم اك وورو خام خامم ناي نيت كو خامني كي اك ماندوم سوخلا ولا واخ ناي كوك يالا داي روف سي موم اك تياورتي اك ييرم بيندي في ak xam nam leen jeri nam leen di jeriña yalla xir ko ci nit kuy tayi nit kuy yokkat day ami ji koy yonent bu joge ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam reddon ci lay jaar waye day sulli sunna feñalat ko lepp luñu rayon dana ko feñal bu demé ba ci cheikh ahmadou bamba daan waxtane yi mu fekkon musulu ta musul leen ak yi mu fekkon nit ñi umpele ko yi mu fekkon ñew ñu ci rew mi ak jamono yi mu dikki won nga xamne mënul wona ñak ñew buñu wul won leneen am daan ko waxtane bu soobe yalla day nek ko matale na sanni xam xam yeb ba mu daj te xam xam nit day matal day boole xam xami ñi mu jamonontel ba kenn ko ci xamni ki sheytaane nga da nga am xéetu xam xam bo meuna naxé nit ñi wala nga jaddalo leen wala ngeen jaaral leen ci yoon wudul nonu mu xam nu muy walbeete loolu le ba xéet li bindé fi won leen chaaxaan yoyu le ak neen gi day nek nit ko xamni itam ku solo hadith ku xam istant lay doon waye nak bokul ci sharf yi ñu dajé ne kenn lay doon amna ci ulama yu ñu xamné ñu ñaar man na ko doon ba ñet kon ñu daldi bëgg mëna considérer Abul Hasan al-Shari
ak Ibn Sirayj ñi ñaari mu jaddit ñu bëgge kon itam tuddé Sa'luki ak Al-Baqillani ak Al-Isra'ini ñu ay mu jaddit waye li ëpp doole ci wax yi modi kenn do nga lay doon buñ ko sété buñ ngey jël ci gëna siiw Abul Hasan Al-Ash'ari ak Al-Baqillani lañuy jël amma Imam Al-Ghazali mom kenn amul sik sak ci ne moy mu jaddit ci témérul juromel bi bam fa jugé la mu jaddit reer téwul ci sunna sun borom ak ñu gis liñ tek jaam ñi ndax wax nañ ne limu wali du mank mukk ci jamono waye nak nit ñi dañu dem ba melowo duñu yayo xam ko sun borom neub ko xeyna mu jaddit yoy mën na démé nonu waye buñuy waxtane li tambalé ci Imam Al-Ghazali xamatuñu ben mu jaddit bu ulama yi tudd ba d'accord ci ba biñuy gis ñun limu woor ñu xamne ki mu jaddit la digënté bobu yépp li ci xew mu jaddit nak néwona du indi Sheikh Abu Bakr ci Sheikh Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñew ulama yi tutu ulama al-haqiqa dajé nañ ci né yonent amul ci sak ci né ay malaika ñew ci mom di indi sharia waliyu malaika dina ñew ci mom ulama yi ndiko na ñoo wuté ci né ndax waliyu mën na boole dekku malaika mi di wax ak mom di jallo ak mom am ci awliya yi nga xamné xeyna yalla wërsegalé wulén loolu ñu né dédé waxtu wuy dégg waxam du ko gis waxtu koy gis du wax ak mom waye nak mën na jëriñ ci kalamam ndax dana ko dégg waye batay ñeneen ñi nga xamne fete nañu leen ko xamne ñom def nañu tajriba bi manam experience bi leer na leen ne wali muy jibril muy mikail muy israël muy israfil ak malaka mu mëna doon dana ñew fi mom wax mom diko indi ay xéeti xam xam diko digël ay ndigal diko téré waye loolu day fekk muy lo xamne li day bëssal lo wala muy génné secret bo xamne ci biir diina ji la bokkon waye du loi bo xamne dafa joggé ci yalla directement ñu ci mom mu war ko communiquer mbinde bi ndax wali ci bopam muy mu jaddit muy tudul mu jaddit ruhul quds dana ko deugereul manam dana ko indil ay xéti xam xam fumu bëgg jaddé wala fumu bëgg joomé wala fuñ ko bëgg laaje lo xamné li téwlu ko won mu léralal ko sun borom dana ko jox ak dégg ci alquran dégg go xamné dana wuté dégg mbindé fi ni nga xamné ali nabi talib néna duggal na sama lamine ci sama biir dimiñ jinni bunti xam xam ubbi ko ci man bu fekkonté né diñna ci haq li ñuy jaamu ak ci warmam buñ ma tégaloon ndeganaay ma tok ci dana atté wa tawrat seen tawrat atté wa injil seen injil atté wa alquran ji seen alquran te duma gapp mukk xam xam bobu neena nak jëlé wu ko luddul ci deg bu ko yalla deggalo alquran mu ne su fekkone faatihatul kitab rek sun borom mayna ma ndigal dana ci shara lo xamne dana di ñeen ci gëlem ak juroom ben te wala ñi ñeen ci gëlem moy riwaya bu gëna wër loolu bu fekké ne xam xam la bo xamne sidna ali neena amna ko te neena kat yonent bi amul dara lu ma dey wacc ñeneen julit ñi illa an yuti allah abdahu fahman fi kitabihi ludul mu deglo ko tere bi xam ngeen ni deg ngeen ñu ne cheikh ahmadou bamba neena sun borom firil nako alquran firi go xamne ñepp ñepp yemu nañ ci ta jaaxal na leen kon buñ ne mu jaddit wala qutbul khawf ruhul quds dana ko deugar te sun borom dana ko jox ci deg ci tere yalla bi ndax tere bi maana yi ci ñew du jeex mu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam misal ne ko batay ne ma min harfin min hurufil qur'an illa walaha dhahrun wa batnun benen hadith ne lil batni batnun ila safati abtunin nga xamni harf mu ne ci araf alquran wala aya dina ci aya alquran amna bir am biti bir amna penkete am itam yam way bir bobu amna benen bir bobu am benen bir ba muy juroom ñaari bir waxon na sank ne baatu juroom ñaar dañ koy wax ngir djiblu ci bari djiblu wuñ ci lim bi man na mat fan ngeeri jinni wala juroom ñaar bu ko jinni wala million wala milliard lolou lepp ci bir alquran sun borom denc ko dencel ko ay xaritam ak ñam ko yene ñi nga xamne sopp na ñu sopp ko mu di ko dikkel ci kaw hikamam ci jamono bu ko laaj ak jinni ji ci fu mu tollu sun borom ku tax mu gardel ko lolou la di ko ko jox djiggi ay jinni do adama ci jamono bu nek kon buñ dé gattal waxtan touti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xamné moy ñu jëd bi ñëk bi Omar ibn Abdul Aziz né ko nak boole zahir ak batin mak ci zahir ak ci batin bok ci ñi nga xamné awliya uy limale nañ leen ci ñi doon yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam ci zahir ak ci batin ndax dafa nekkon khalifa julit ni manam buru julit bo xamné ci dëgg la taxawé di
fek lu manki won ci diine ji mudi bur bu juk bo xamne borom xam xam lay doon te ku manu lay doon day jaar fo xamne julit ñep ku ci jaar da nga juk bolé ko batin bo xamne dafa ma tekk mudi ko xamne ci kaw manu zahiram rek taxon na ni nga xamne suñu borom jëf leen ngang mom ci teral ko waxtu wo xamé ne ñu hadith yo xamne waxtaan yo xamne dafa melni mutawatir la ñu ne sami ñom ñep bok nañu dajé ci pak fufi ne jamonoom fil du song mu gatt ray ko ngir mandu gi mu mandu sun borom mandu lo rab yep ñom itam seen digeentek seen morom ngir nit ko xamne sun borom daf ko jox aduna ba mu doy sekk aduna dikkel ko yom ko sun borom natal ko mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam yalla ak ni mu xamene sun borom dafa xeb aduna bu bam ko bindo gatay musu ko gess musu ko xol mu ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ben bis dal na dox ba fek gatt bu de bu ned mu ne ndax am gatt bi de xana borom beugatu ko ñu ne ko ñak ko beug tax ñu sanni ko fi mu ne ndax am ni borom ni ko borom soxla de ni sun borom soxla de aduna ni mu bañe aduna ko raw kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat xam gi mu xam yalla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk taxna gannaaw non la sun borom def aduna mu won ko gannaaw donte aduna dikkel nako lepp itam mu nit ko xamne dafa amone yaram ba waxtu takke sentiram day noor ci yaram ni doko gis waye bimu nekke khalifa ragal gi mu ragal yalla xamne bepp nit bo xamne bi dox nga ba fakatalu ci yoon mu japp ne yoon wowo moko warona masale leral ko ba dara do fakatalu dara japp ne sun borom dana ko jappe ba fayante ko mom yamal xiyam mu japp ne lepp am ci biir julit ni lu mu meuna doon sun borom dana ko japp ndax mom la tek yam bi nga xamne mo wara waxtu ñepp mu dem lolou tax waxtu wo taxawé tim ko do laal ci faar yi do ci tek sa ben baram waye da nga mëna wagn ci faar yi ni ñu tollu ndax om bu mu om ak jeex bu mu jeex ndax ñaka lek ñaka nan ñaka noppu di xalaat digënté ak borom fu mu tollu Allah xamne bi mu nekk bul khalifa bi mu deñu ci kefe galam mu ngi tollu ci juroom ñaar tukki jinni dina mu di ko am at mu ne wala wër mu ne waye bi nga xamé ni nekk na khalifa amut luddul men mo xamne dana film ci yaramam ndax amul menen mu wuto ba war ko foot bu koy foot day tok ci neegam bañu foot ko bamu waw mu tolat ko genn nek na khalifa amirul bi amirul mu'minina sa amul luddul men mom nga xamne day film bañu diko tawat ñi jallo mom diko tawat bu ko foté ngir lool day tak ko neegam nga xamne fatimatu bint abdul muttalib mi nga xamne bint abdul malik mi nga xamne mo doon soxnam dafa set ba ragal ne dana ko lor te ragal na haq ji mu tan loko def ak mom wala dem ci keri wajuram koku joy joy yo xamne ñi ko deg ñi yiram ñu ko nga xamne ñi dend ak keram ñi deg nañu batam ngir mom itam ñi ko suñu borom defalon ci ak ragal yalla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz ndax ragal yalla gi mu gis ci mom ndax neena musuma gis mukk ngindef mo xamne mo gëna ragal Omar ibn Abdul Aziz yalla Fatima non mom neena Omar ibn Abdul Aziz waxtu jëgé ci bërepp bi muy atté julit ñi liggéey bi muy liggéey mu wacc bu ñëwé ci kër gi buy acc rek mu ngay jibal fa muy jullé dal di fay daan rek dëkke joy ak jaamu yalla ba ni bi tek mu jox dal di déllu wacc ca liggéeyam nga xamne daf daan joy dé rek ngir fegal yalla rek daf daan jaxafu sayyidina khadir alayhi salatu wassalam ci ni ko waxé amuna bërepp bu lëndëm bo xamne daf ko daan dugg jaamu yalla ak joy rek la fa daan def beug bi tepp di torox lu fum tollu daf daan wax ne dem fekki bour buri aduna yi nga xamne djibuñu donte dang koy digal yi téré ko lu aramit khatara nga ca ngir manu bu man won ba xamne awra la nekkon jam gi mo may djinit ni ci ité wo len xagn gi mu xagn bopam jam ngir ragal yalla ak khalat ëlëk ko lu ay lu aram khatara nga ter ngir manu bu man won ba xamne awra la nekkon jam gi mo may dimit ni ci ite wo len xagn gi mu xagn bopam jam ngir ragal yalla ak khalat euleuk ak dal gi ni amone ci jamonom mu nekkon kenul diine nek ci gën ci wa jamonom gën ci diine ji gën ci nit ni julit ni
ba ñu ne yomal xiyam buy dekk day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ni te agu ci yonent yi ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la. dañu wax ne sayidina abdullah ibnu omar mi nga xam ne sayidina omar ko jur sayidina omar ba tey maam la ci omar ibnu abdul aziz ci xam-xam du ko yàlla joxoon wala luñu dégg ci sayidina omar wala luñu dégg ci yonent bi aka neexoon ma xam ci sayidina omar fi nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam léegit bi nga xam ne daf koo gaañ yoon moom omar ibnu abdul aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maanute naa bëggoon a xam kan lay doon sëti omar ngir ñee ko sayidina abdullah ibnu omar xam yenn sahaabi yi la boobu mun a bi nee na abdul omar ibnu abdul aziz bu fekkoo ne fekkul ne mooy mahdi yi bi ñuy wax mahdi yi amul ci xeetu muhammad salallahu alayhi wa sallam wala nga xam ne boog isa bnu maryama mi jëli siwaat ci mudib jamono ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon bu dul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaaw fii fi mandutem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal mas nañu suul néew bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jógee bu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yenn boo xam ne dara attanu ko bi ñu ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na moom Omar man de maay néegu tàngaay maay néegu lëndëm maay néegu tiis maay néegu taskare maay néegu mbugal maay néegu metit maay néegu wéetaay boo ci duggee ñett fa sëbët yi mooy njëkk a sottiku sa yaram wii day tasaaroo sax yi di ko lekk foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan mënatuma jaxasoo nit ñi moom a tax a beddiku Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleyman ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz bi ñu dikkee ba Aqbatu Asfaan Suleyman xool ngangoon gi mu àndal xool seen tant yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo wi ak li ñu nekke ñu yéem ko mu ne Omar ibnu Abdul Aziz ñu àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibnu Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam te yow mii yaay responsable nit lu ci am yow dañ koy jàpp yow mal xiyaam fi ñu koy waxee benn baaxañ dal di naawe ci biir tantu Suleyman ibnu Abdul Malik mu ñu ŋànk dara ci sàll bi Suleyman ne Omar ibnu Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggiit woowu xaw ma daggiit mburu la xaw ma daggiit lan la muy laaj nam duggee sa kër maanaam gépp xéwal boo duggal sa kër daañu seet na nga ko amee buy génne nan la génne ba daañu la laaj daggiit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxuñ di génne ko ci daañu laaj na mu génne ak na mu dikk maanaam rek duñu bàyyi dara Suleyman ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ki xam yàlla ba noppi di ko mooy loolu moo gën a yéeme loolu ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñooñam ak li muy mujjit ak li mu dencal ñi fi ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax Suleyman ne ko tilim nëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekkuwaay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara sayidina Omar ibnu Abdul Aziz dal di war daabaam dàq ko bi mu àggee ci tànt yi gis ne ñu doon ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi si muy lu mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu dal di jooy ba yëkkat ñu ne ko Suleyman ibnu Abdul Malik ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii daf ma fàttali yowmal xiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yowmal xiyaam bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te lépp loo dawaluloon boo dawaluloon dara doo fa fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mun ma wax doy na rek jaloore maanaam
ndamal banu umayya wala ndamal umar ibn abdul aziz ak ñu andal sidna ali ibn abi talib dañ ko daan reub ci ko minbar yi xam ngeen xew xew yu doxan digeentem ak banu umayya digeent sidna husaynu ci karbala ak banu umayya tax nañu daan ko reub ci manabir yi kiko dindi modi umar ibn abdul aziz remplacer ko ñi ne ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم لا قوة إلا بك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى إلى آخره عمر بن عبد العزيز لول رك لا نتي بغا واخ داخ واختان ليكو تخاجب مودي سي احمد بامبا دا ني مثال رك درجه مي جيب ني مو ديمه aji ñaarel gi dama ko tebon mu di imam shafi'i lañ wax ne moy mu jedd temeru ñettel bi koku mu ngi bok ci giir banu abdul muttalib imam shafi'i mom moy imam way farlu ñi moy royu kayu ulama yi nga xam dañu jëf ci seen xam xam kenn la ci awliya yu gëna mag ñi xam yalla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia mooy alimu quraysh yi nga xam ne yonente bi salaam daana ko junj ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya di nee ñu nee na dafa ne la tasubu quraysan fa inna alimaha yamlau tibaq al ard ilman bu leen ngaañ ñu mukk quraysin am nañu alim boo xam ne dana seesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di imaamu shafii ñu ne dafa ne rahimallahu quraysin fa inna alimaha yamlau tibaq al ard ilman yàlla na suñu borom yërëm quraysin am nañu alim bo xamne dana fessel diine soufi ak xam xam mudi imam shafi'i radiyallahu anhu imam shafi'i wax mu ñu genn aduna talibam yi ko gënalone jégué bañu axé kenn ku ci nek misal na la ngay mujj te lam waxon dara dañu ci ñu waxé won kenn ku ci nek fa ngay jaar imam shafi'i bu ko xamne yalla daf ko joxon xam xam hikma jox ko xam xamu sharia jox ko xam xamu haqiqa mu dañ ko yeen doom adamay waxtu nga xamé né amna fukki at ak juroom la ulama yi nga xamné ñoko doon jàngal ñun jamono ñun ñepp def iqrar wone ci né nit la ko xamné ci dafa wara tok ñi diko fekk ci lu gadal nit ñi diko ko laaj mu diko misal diko tekki bu mu duggé dem na jàng ci imam malik fukki at ak ñentam la am bobu fekk na mu waxa bu malik ay ci man xawna digënté mak malik yo xamné waxtu yi laajul ñu waxtane ko waxtu nga xamé né mokal na hijaz ba dem iraq xam ngeen ne iraq réew mu yéeme la woon ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak france yi nga xam ne wasani yoon na lañu bi ñu ñëwee kisra moo leen recevoir maanaam village du sadi iran léegi ba ñu dikkee nga xam ne iran njaxasun ay nit la ñi nga xam ne dañuy wax lamiñu maanaam syriaque moo di sarian ñuy làkk abran ñuy làkk loxo indi ñuy làkk arab ñuy làkk langu iran ak yeneen xeeti ajam ñëpp fa daje nga xam ne li fa nekk ci ay confession maanaam ay fas-fas dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax tàgg yàgg tàggatu ci werante ak wet bi ak indi ay lay nga xam ne ñu fa daje ci nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjoos yaa nga fa zindiq yaa nga fa suub yu ne yi nga xam ne da doon nit di fexe l'islam nga fa zradis yu ne yaa nga fa maanaam yu ne yaa nga fa mëddak yu ne yaa nga fa raawan yu ne yaa nga fa muqannaun yaa nga fa xuram yu ne yaa nga fa ci biir ñi nekk ci diine l'islam itam shiic yu ne yaa nga fa xawaarij yaa nga fa qadri yu ne yaa nga fa murjia yaa nga fa mutakallim yu ne yaa nga fa mu'tazila yaa nga fa l'imam al-bukhari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn téeméer yoo xam ne ñoo fa dàq werante gën faa mën a lay ñu tànn ci seen biir fukk ñoo xam ne dañoo seet téeméeri xadis yooyu ñu jaxase ko fab isnaadu kii jox ko mat nu kii fab mat nu kii jox ko isnaadu kii walbati mutuuni walbati isnaadaat yi dajeeg moom ñoom fukk yooyu kenn ku ci nekk daal di génne li nga bindoon fukki xadis diw nee na diw nee na diw nee na yonente bi salaa salaam nee na nangam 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 ba mu àgg mu ne la man de xaw ma xadis boobu nga daal di tëb beneen xadis ba fukk sa fukki xadis jeex keneen randiku randu fi
wax ba ci fukki hadith jeex bo wax rek mu la man de xawma lolou bañu agalé mu delu ci ke ndiko na tambali ne ko yow sa hadith bi nangam ak nangam la isnad bi ni la di wa solo ci diw solo ci diw solo ci diw diw solo ci diw ba diw solo ci yannabi sallallahu alayhi wasallam yannabi bi ni la wax nangam wax ba lolou faté ñu soga xamné nak ci dal imam la jo xamné jéggi na dayo ta seen xalaat yi seen wéranté yi seen xam xam yi seen jaxé yi seen lay yépp fété wu ko fenn ndax limu xam daf ko xam xam bu wër te xam xamam dafa yaatu ba dagali lepp ñu foga nangu nak top ci gannaaw naka limamu shafi bu ngi fay ñew dañu dégg mbirum mom nak liko yalla dimbalé fekk na ñi nga xamne ñoo fari kilifa ci xam xam ñepp dégg nañ ko bay yéne naka bislun al-marisi mom nga xamne ci mu'taziluna ila bok ku yéne won la ci bari ay lay bañu na sax wax ko xamne defon nak munazara manam bu discuté won ak shaytané dana ko nat bok na ci ñi nga xamne wax nañ ci ñom lolu bislun al-marisi bi nga xamne ne ulama yi daan jaxaso mom jaaxal ni len ci ay lay ba dana nek ci lo xamni sax djubul waye ay layam ak kenn mun la wax ak mom taxna ni dem diko tawati al imam ahmad ibn hanbal munen len mun len legi nga gis alim quraish bima gifon ci makka le mu ñew bu ñewé yoy yep dana dañ bi nga xamné nak imam ahmad ibn hanbal jox na len ben téré bo xamni cheikh oku bind biñ ko jangé biñ ko yéré ci guddu gi ci ëlëk bi ñewé dal di ndek nak bisul al marisi dal di ko tek ay mas'ara yo xamné ñu ko ko joxe rek dafa dal dina fi ñu seen wax ci waxi ben way la bu nek makka genn walu xeli wa aduna mom la ko yalla jox ñu xamne shafi'i mom moy nga xamne ku xamone sun borom la ba xam neena fukki ata juroom ben ni musuma lek besu musuma di mukk ci yalla mo xam limay wax deug la wala lu mu meena doon musuma yit wax lo xamne du deug musuma itam reg mu lu ben la ma sa reg dal likoy wacc fi saasi mu ni ndax reg day diisal deret day sayo le nit day yulli ay ciir day wañi leeru xel day tax nit tayel jaamu yalla du nit ko xamne ay kawtifam xermu allah na mu demé bu ñu joge muy aji ñaaral bi ñu randu ci imam al-ghazali wax ci tuti mom itam mu nit ko xamne bala ñu ci ahmadu bamba imam al-ghazali bi nek ko xamne mom itam ci jamonom mënul wona ñak ndax jamonom tek na ñu tarjuma xam xam yuunan manam falsafa philosophie ñu tarjuma ko tarjuma xam xam indi tarjuma xam xam wa yuunan nga xamne depuis ahmadul kunti ba bañu jaar ci al farabi ba ci ibn sina ñun ñep ak ulama yi ñu andal france yi yep duggal nañ ci bokk nit ñi ay garanté and ak mu'tazila yi nga xamne dañu ñor te duñu sukkandiko lu dul xel duggal ci bokk nit ñi lo xamne bokul ci diine te ci ulama yi kulit ku leen tontu la nga leen di tontu day fekk da ngay japp ci alquran wala nga japp ci hadith bo leen tontu ñu ne da nga degul alquran wala da nga degul hadith ndax li nga xamul falsafa li wax xassali di ko bu mu ñewé mom dafa boole xam xam ni yépp di ko xamni ci mënula ñak mu jang falsafa ba talif ci ba nopi soga tambalé tontu nak ñu di ke masalé yi ci gëna rajji mu délo leen né waxtu wo xamé né tontu na leen alquran dañu naan alquran humalu awjuhum nonu sayyidna ali waxan ba mu yebal abdullah ibn abbas muy warante khawariji alquran mën nañ ko talil yu nek lool day tax buñ ko mëna jappé aw lay nga indi hadith mu mel non kon ci nga doon ba nga xamne ci lañu nek muy ba mënu falsafa mu jang ko ba xam ko ba xamé ko ñoom bëggën gën ko xam mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yi ñu digulon ci bokk nit ñi ba nga xamne kenn mënu ko depp lool taxna mu suufel ci xali nit ñi aristote platon kundi ba ci ulama yi nga xamne ci l'islam lañu bok ci ay philosophes nek ibn sina ak farabi nga xamne def na len takfir ñom ñep ngir delu ci alquran ak hadith delu ci sunna delu ci li nga xamne mom la fi yonent bi bayyi won ci melo wo xamne keneen ci dul mom mënu ko won bi mu defé nonu ba nga xamne nit ñi gëm nañ ko ngëm go xamne tudde nañ ko hujjatu l'islam moy layu l'islam tudde ko mujaddidul mi'atil khamisa nga xamne ñom ñep d'accord nañ ci ne moy mujaddidul mi'atil khamisa nga xamne ulama yi seen bop am nañ ci mom ak tidu bo xamne ak tidu ci islam la wala ni mom am nawle ba ñu ne xew ulu nit bi nga xamne mo gëna reuy ci téré bi ñu ne cipp ku bëgg ngërëmal yalla diko farala jang ñu nangu kon zahiram nangu batinam ci batinam bok na ci ñi ko deggal ay gënt yo xamne ulama yi ak nit yi xamne yalla daf leena may ab gis gënt nañ ko ci lu dëgeural wala ni mom moy ki nga xamne mom la yalla def mo meuna woné dëgg bokk na ci ci su'ara yi nga xamne defal nañ ko marti bu ci joge fi nan baka ala hujjati al-islam hina sara min kulli hayy azim al-qadr ashrafuhu bi tilka ar-rasiyyah tastawhiq wa jaladi wa tarf tuzhiruhu wa da'u tanzuhu fama liman yamtari fi Allah abratahu ala abi hamid Allah yu'annifuhu fama lahu khallatun fi zuhdi munkaratin wa ma lahu
subhatun fil ilmi ta'rifu madha wa a'zam mafqudin fujita bihi man la nadhira lahu fi nas yakhlufu amul kan ko meuna remplacer ci nit ñi dem nañ sax ba gis seeni tahayyulat ak seeni genn ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam guddit mi'raj bi bimu dajje yaronte yalla musa xam ngeen ne hadith bobu wax yi ci nek yep bari na ñi ne yaronte yalla musa dafa ne yaronte bi alayhi salatu wasalam ndax ya wax ne ulama ummatika anbiya bani israila mune waw mako wax ci wax ñoon ñi ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam musa daf ne ko kon ndax man nga teewal ci sa ulama yi xet yi kenn ko xamne ma wax ak mom set ko ñi ruhu khazali la teewal fek bobu khazali dane gul aduna bi nga xamne khazali yaronte yalla musa ne nako yow na nga tuddu yaay kan mune ko man may muhammad doomu muhammad doomu muhammad al khazali mune ko yow ñaawal ngay teggi ci sama hadra ndax ma nga la laaj ben baat rek nga tontu ma ñeent mune ko dama la topando ndax bi la yoon sun borom tabaaraku ta'ala bi ne ma fi yaminika ya musa da nga ne ko hiya asaya atawakkalu 'alayha wa uhsiba 'ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra yent yalla musa ne ko waw ndax man boba dama xamne sun borom tabaaraku ta'ala lay waxal ta ab jam waxante boromam da fay tedd nga jo xamne gi nim gëna yagge na la mom bopam tedd lam gëna yëkëti ko mu ne ko wa mané tam gannaaw duma yonent jam bu doya di la may waxante ku tolna yonent bu bok ulul azmi mané tam sama waxante ak yonent day yëkëti sama daraja na ma gëna yagge wax ji rek la sama daraja gëna yëkëti ko yent yalla musa tontotul ne yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam fa yett limu yoron rit ko khazali ne ko sutural ko yonent la de man ñom seen bop sax ci yu hukar yoy dañu netti na ba tay limam khazali bi mu gane aduna gis nañu marke fa yatu yonent bi tege won ci yaramam mudi nit ko xamne dafa daggan ci gag yim fekkon yep ci jamoro lepp lu leen ton mu dindi ko indi tam ay mas'ala yo xamne ulama yi dañ ñu ci warante ndax fuqahaa yi ak ñi nga xamne seen xam xam ci zahir rek la yam dañ ñu diko wedd ba faw waye buñ tété ñi nga xamne ahlul haqiqa la ñoom ñepp dund d'accord nañ ci léral nañ ko wax nañ ñi wax dëgg tambalé ci muhiddin ibn arabi abdul wahab sha'rani ibn sab'in abdul haqq ibn qasim gannaawam la ñew waye dëggal na ko mom itam nga gis ne gannaaw ñoo ñi itam ba ci al futuh borom al futatul makki moy muhiddin ibn arabi ñoom ñepp bind nañu ci wone na laysa fil imkani abda'u mimma kana li ci khazali wax dafa xoot xootay bo xamne ñom dañ ko déggul waye buñ ko déggon dañu xamne limu wax fi ghayati tahqiqi kep ko xamne ki yedd nga ko da nga agul fofu mu waxe kon ci ñu mu gëna gattal rek koku itam ci ñu jëdd di lolé bok ñu soga dem nak ci cheikh ahmed bam radhiyallahu ta'ala anhu arda wa tawalla wahdahu ana bi ñu waxe won ne kenn ku ci nek ci tambali conférence bi ñu jëdd day nek ko xamne kenn du ko meuna remplacer ci wa jamonom day tek itam leunt mo xamne ak lejj bo xamne ak situation bo xamne dafa yak diina ji budduke day dindi lolu lepp tek fele fulli wat deug pomp ko leral ko bebe yepp na ca jak mu tek ca nit ñe ba ci jaar ci yoon woowule ñu foga dem bu ko defé nak mission matna nonu lañuy yess nit di ci won mu set nak cheikh ahmadou bamba radiyallahu ta'ala anhu ci am circonstance la dikki aduna la dikki senegal rawatina dana doy ci nubsu bi gëna gatt ngeen seet gisaw sekuru jeri ji niko cheikh moussa ka waxe xam ngeen ne suñu waxe naan goor ñe jigeen ni jaxaso di ci xaan lamb yi gor tabar yep jaxaan ken amatul qasd li wajhi llahi kan fi fure qasd jani llahi l'islam bi joy yikat ba gën gaday ci fawu jant fep melni lambay cheikh bamba dal di ñaan ci barke jili na yalla may cheikh bi kullu jili ma khadim rasul fi sudan ma ram qarn bi an niran lisan hal dal di waxante ak bamba ci saru yusuf mu teñu yeen ba bamba ni may nama dalu l'islam ni sef len ma jor len ma dana ko jabu di muy ñew sak na rew mi jaxato ga xamne doyal na war amul keneen ku mënon ñew ligenti ko luddul mom sun borom tan ko defar ko liggey ko ba muy ki nga xamne bu ñewé leunt yep ligenti ko dab yep leer problème yépp am solution lolou di yaqku jamono go xamne gannaaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sun borom dana yebal ci tank tepp bepp téné at jëm jo xamne day ñew bëssal diiné mané won mu jëddit kamil lay nek day bolé sharia ak haqiqa day nek nit ko xamne xam xamam jël la na day matalé fann yépp waye day xamit nit ñi xam top ko jamono xam lay ñew ak fu mu joge ak ñakoy jekku lañ am ci katan ci jekko ak nañu dafa istiadat manam disposition yi ñu wara am ngir mucc ci wala ñak ci am
mom bopam mu jël ay disposition yo xamne moy dindi lepp luy xatar lepp luy lor ci lolé ci wat diiné sooy nit yi nga xamne kon liñ wax sauveur mu jandit mom lay doon buñu tété nak ñom ñepp circonstances yi ñew circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñew bi ci gëna lëndëm li ci gëna lëndëm ndax buñu tété ci xéti xam xam tassawuf bi nga xamne moy yuqub l'islam danaka ñew ci woon xamu kenn ku ci bindoon ci wala fi lu jitt Cheikh Ahmadou Bamba mo ci ndëkk bind man nañ ñe mo ci mujj bind danaka mom rek ci bind danaka buñu dello kon ñu bëgg waxtaané Cheikh Ahmadou Bamba kon dañuy tambalé ci lo xamni yeen ñepp xam ngeen ko soxla wu leena wax waye nonu la mu'alaje mawdu lool la laaj mudi nimu sumu gane aduna ci atmi mudi lu ngeen xam ci bërepp bi mudi lu ngeen xam ci famille bi mu bok mudi lu ngeen xam mudi lo xamna danaka soxla wu leena wax قد ولد الخديم الحاج حامد بن عثمان والفوزي التلري من قد ولد الخديم من قد شرع شريعة المختار عام شرع ثم مضى لربه عام شموس وأمه عين وذلك شموس وقيل إن عمره مآل نلت المنى وسرك المآل ليلة الأربعاء في المحرم من بعد 20 مضت فلتسلمي ولا فلتعلمي أتم شرع xam ngeen ne siin ci junni at la di gàddaay amee junni at ak ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk mu ngi ci boolee alif jëmm di benn ba tey werante la moom al abdul xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam mu nekk si ba jóge fi atum sumuus ba tey mu di junni ca tegee ñeen fukk teg ca ñetti téeméer muy junni at ak ñetti téeméer ak ñeen at ak juróom benn ci leen ni wax ba xëy mu di koo xam ne nisaair bi misaale woon nizaamul mulk da mel mu ni kaanal wasiru nizaamul mulk lulu atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam taarif al ayaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadaf mu ni benn ferub jamaale woon boo xam ne amul ndend ci àdduna suñ borom tëgg ko ci matière teranga bam ko ne jëy aduna ak jamono yi bisi xamuñu maqamam xamuñu dara jam fiire giñ ko fiire ndax top giñ ko top mu delawat ko ci kembot lam genné won mu dem na mu di ko xamne mu ngi yaro ci kanamu wajuram jang fa alquran bañu jëbël ko ni ngay am ñuy wax muhammad buto mu jang fa ba àgg ci yow najaayam jooju jëbbal ko jeneen najaayam moom najaayam maanaam maamam mu di tafsir mbakke numbe ba kooku jóge fi ñu booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la tajj dana asee dana adawatan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam mu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Diakara Cheikh Ibrahim Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci wax bu mu nekk ci salum xam ngeen ma ba joxu dafa fangoon doomi soxna yépp sëriñ tépp borom daraja yépp ñu ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax salum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu xam ngeen ne lab joor bokk na suñu dellu si bu mu ñëwee ne kër Amadou Yalla ngeen ne Mamour Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk lat joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd si dëkk boo xam ne waxtu wu ko ko soxlaa seen daje yomb nekk Ramadou bi kii nekk Ramadou Yalla mu nekk Pataar sëñ moom def Saloum ab diir soog a dellu yéen gis ne jàng na ci Cheikh Tamba tukku lool te waxtu mu jógee nag Saloum dellu siwaat fekk si waajuram dem Pataar bi ma Morante Sali gisee Mbacke Kadior ndax booba jamono yooyu lat joor itam waaw booba la dellu si këram ak yàlla ndax booba ba mu njëkkee lat joor ba mu njëkkee jublu ba mu njëkkee génne Saloum ci gaañu Maba
waaw bi nga xamee ne jóge na kër amadou yàlla bi mu jógee Fakar la sanc Mbacke Kadior ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi ba foofu la waa juróom génnee àdduna mu di Mamour Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Mamour Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon mu ngi ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defe boole xam-xam bu bari bi mu am xab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu tax mu jàngal leen ci Mamour Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mu jëdd day nekk njëkk a nekk mu xaas noppi mu tàmbalee ci di xam ne l'islam ci boppam di taalif ay téere xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a def ci xel ci ñu bañ ko fàtte ci lu ñu wetar loolu tax mu jengoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn wuyu ko wetaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomb a wattu lay doon te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xama tax ñu topp ko ak melaw ñu melaw ñu yépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jub moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte agguñ ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuur taw yat googa ci la war a jëm waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufee tàmbalee ci woyes tàmbalee ci luy nuru doyee di ba ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bii te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne budul woon a yow ñu tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bëkkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la lu am daf ne ko génnal ci dugg fii daf daan gaarwaale rek ngir laa diire gin laa diire nit ñi bëgg leen a xett li dañu daana téye àlluwa joo xam ne daf koy topp toppul boroom muy bekk bu dee topp mi yàgg mu ne lii de lu màgg la doomu soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind am zahri xaybin mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy buñ ko ne moom Mbacke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu andul mala illa allah di wax ngay dégg seen wax bu ñu bind ngay dégg na seen xalima di kii ciijee ca daaj ñu bind moo gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko bu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay toogu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràpp woon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at sëñ Touba soog a ñëw ñu des ci loolu des ci loolu ba bi maa tuumaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njëkk ne waa an koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràpp woon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at sëñ Touba soog a ñëw ñu des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasda bima tuumaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin na nga xub na nga waar na nga woo ñu bokk ci sa biir sa gën laa jege biñ ko daan nag fasda bima tuumaru noonu la itam suñ borom daan dunde Cheikh Amadou Bamba yoon mi nga xam ne ci la war a jaar jaaral la ci nit ñi di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne ñu mënu la lim la sax ba keroog fekk Mamour Anta Sali génn àdduna dana gudd ñu nekk li di ñu génne àdduna li ci sëñ bi defee ak ñi nga xam ne yoon mu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi nañ ca bind ngir di ko wan ne jaaxal nga nu benn ñii ngi naan kii dafa def xamul dara ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxla woo ci dara ñu woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñii gën leen a xam yoonu dëgg di nit ñoo xam ne am nañu fersa ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le seytaane man leen ak àdduna ñii
xam nañu xam xamu jàng, waaye seen xam seen baatin àggul ci ni loolu demee. ñoom ñëpp ak tontu yim leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari xaalu li yarkan li abwaabi salaatin ñu ko doon waxanteel ba yooyu ñëpp daj ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mu wan leen ne leen képp koo xam ne danga ma toppoon ngir xam-xam yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. képp koo xam ne nag yi ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar na nga ànd ak man ma jiitu la wan la yoon wi. mbooloo mi xaajalikoo ñuy dem wuti xam-xam ñi topp ko xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi benn waay téeñun nag ngir yan ko yàqu-yàqu yi fi ne woon yépp booba la iblis dal di nag kiit xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yu yépp ba mu set lënt yi fi ne woon yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la ak yooni gàcce yowmal xiyaam ak yooni sonn ak yooni xisaab bu metti ak laaj ko bàmmeel bu tiis am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la ubbi yoon yi jëm àjjana ubbi yooni barke ubbi yooni yërmande yooni xam yàlla. suñu borom mi nga xam ne noonu la aada woo ak xaritam dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul yàlla. suñu borom dal di koy xiir ca doy xiir ko doomi soxna yi jox leen kàttan ak xel ñu di ko fexel fu ñu toll di ko naqaral fu ñu toll adduna di ko xiise wan ko gannaaw wan gannaaw gu metti wan gannaaw ñu mu àndal mu gën koo wan dëddu rek adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir mu gën koo wan gannaaw adduna bu dellu ko wanati gannaaw mu nekk diggante marto ak dëkk xàcc buñ xàcc dal ci boppam. xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon mu amoon ca wàll sëñ bi digal ko mu teqli ko ak loolle jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon. xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Khadija digganteem ak buur ba xabaar yi day kéemaan la nañu mujjee ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw te def nañ ko it bu dul noonu def nañ ko maanaam adversaire naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doom soxna yi nga xam ne li ñu xamoon li ñu gënoon a fonk wan na leen ne du dara jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar te ñi mag ko ñii di waajur ci moom ci mageel ñoo ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko mbir ma di gën a màgg lor ja di gën a màgg jóge ci wet bu nekk ba xam ngeen ne li am ba mu jógee mbàkke baalu gi dem sañ ci Daaru Salaam mu di lor ju metti ñu dem ba nëbbatuñu ko ñi topp ci moom ñu di leen dóor di leen génne di leen tëj di jiir seen kër di nangu seen alal di leen def la gën a xiise kenn du leen nangoo may soxna kenn du taxaw ak ñoom kenn du jaxasoog ñoom waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis buñ dikkee seet si ko bu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu lekat du yoonu murid ndax murid mooy saaba ñi sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murid yi war a doon ne saxaaba yi ñi leen jiitu woon fekk nañ leen lu ëpp loolu daanañ fab ab si teg ko ci bopp nit ci ñi leen jiitu woon di ko sié ba mu dagg ñaari gaal xar ñaari gaal ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara wala ñu naq ko ci ndox wala ñu tëral ko ci naaj bu tàng wi teg ci kawam ay bëj yi gën a diis wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon waaye du tax mu bàyyi diineem. da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine lii leen dal da ngeen ko war a def mbég te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari da ngeen ko war a def mbég te bu leen fayonte bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax. loolu mooy yoon bi nga xam ne mooy yu ngeen war a jaar te mooy man yoon wi ma jaar yoon woowu kat la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saaba yi na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara
lepp luñu leen wara luñu leen def daf leena wara neex ndax bala ngay am dara ci yalla faw ñu yërem la te laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana buñu bëggee nit ñi gaay yi gem woon jëm ci yalla lañu dajeel ci ay xéeti mbugal ay xéeti tiis ay xéeti taskare duñu ko mëna limuk xam nañ nit ñi andon ak yenen tibbi alayhi salatu wassalam ñi ñu dajoon buñu diko netti waye lu ci nekk dana won ni kepp ko xamne ëlëk nga bëgg da nga fassé aduna ji te kepp ko xamne da nga jëm ci yalla da nga dajje lo xamne li faw nga dé ñetti dé dék faw nga juddu wat yenen xéttu juddu daan dem ci loolu buñu démé ci tasawuf ci ahmadu bamba buñu démé ci tejji dem ñoñu waxtu buñu diggé ci sëriñ bi dañuy melne ku juddu wat yenenu juddu ci menenum réew ci yenen xéttu nit dundat ci yenen jaw am yenen xalaat am yenen bëgg bëgg xër giñu xër ndax jak giñ ko ne jak ak degg giñu degg waxam fess seen xol ba diko bëgg xotti ñi amatuñu sago dañuy yek ci garab ga gëna gudd ba ca tax tan la ñu daldi bayliku ne deer daanu ci suuf jëp faxatu ñi taal sepp ba mu yañ ñi dugg ci biir ñi baxal satala naan ko di xasi di ci jolli fuñ tollu di yuuxu jëli dakkatul ci loolu leen sëñ bi waxoon buñu gi ci sëñ bi rek lekk ba suur naan ba mandi ci lekk baatin ak lekk ngërëmal yàlla ak lekk xam yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon ba jaaxal ceddo yi jaaxal doomi soxna yi jaaxal tubaab bi ba ni sëñ bi jógee daaru salaam ba sañ ci Touba ba bind xoqal bu kaaw ba ni ci jógee dem Jelof ba ak génnam ñu sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tëj bi ak muhafaza la muy waxtaane loolu nag taarix la ñu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol yow mën a doo kula unaasin bi imaam yi di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam di ko xalaat faw bu mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see xam ngeen ne ba mu génnee ba mu amee ndigale jógee sa ngir nag wuy ji ndar ngir bëgg si mbir yoonu géej gi xam ngeen ne yàgg na koo ñaan boroomam te demoon na ba xam ne ñi mu bëgg mënu koo amee fii ndax rëy gi nga xam ne moom la yen di rëy ak li mu jaayante boroomam nit doomu aadama nitu kese mënu ko te it kenn mënu ko ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi xam ngeen ne daana génn génn yu bari yoo xam ne day daan jekki-jekki kenn du ko gis te jamono boobu tolloogul foofu daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb xam ngeen ne daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte nu mu tuddoon si dafa daan faral nekk ci àll bi moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko mu xam fa mu toll mu di ko wane xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko buñ ko delloo see fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat nga xam ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yépp la daan jaxasool nekk ci àll bi di jëf la muy jëf wuuteeg bindee fii xamuñu kenn xamul la mu nekkee mu nekk digganteem ak boroomam rek ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi bis sàngam fa ma doon julee yor yor xam nga béréb booba ban laa fi ba mu nekk tegtal ko béréb boobu muy yiir boobu foofu ci Touba mu xam ne li ëpp ci li muy foofa la koy war a amee mu soog a dellu ci béréb boobale xam ngeen ne fëgg na bunt yu baree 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 ngir li nga xam ne yàlla wan na ko ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am te ba tey suñu borom leeral a gi ko yoon yu muy jaar dëgg dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu ko yàlla fu ne fu mu jaamoo yàlla ba leer ga féeti ko geneen wet mu dem ca gene wet googa di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam aar na ko ba sañu ko ba wan ko ne noonu noonu du ñu mën ci yow dara mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa di jub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di jub samedi maanaam gaaw dajeeg ndawal tubaab ba ci tund jeewal ci waxtu takkusaan nga xam ne keroog mépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko ko wala malaaka wala waayu yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi mu wan leen ni le loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rëcc gëm man mooy sababu suñu borom jox ma tawxid gi nga xam ne mooy tawxid dëgg dëgg mu xarabone yi nga xam ne moom laay wut te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaawam te loolu nga xam ne moo ma tax a jóg booba la daal di wax lisaanul xaal
hadith bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne at tawakkulu hali wal iktisabu sunnati faman da'afa an hali fala yad'af an sunnati wakilu ci yalla moy sama mbir fagu andak ci sababu aduna yi moy sama sunna kep ko xamne doye diga bamul lo melo wax sama melo bul doye di bamul lo jaar ci sama sunna manam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle won ne yalla ci bopam tabaraka wa ta'ala sabab doxul digeunte mak dara sabab amul batay gaay mu mun ci raay yi dañuy xamne sabab amul safara mun la lak kayit dag bop taxul ni ta de fab kayit def ko ci safara mu tak safara wi lak ko lol lepp nam meluk yalla dong waxtu wo xamne nit ci dem na ba xal bobu di zawxam nga xamne du lu muy xalat ci xelam rek diko wax wala lu mu gem rek waye day lu mu mas ba nga xamne meunatu la nangul lenen meunatu la nangul lenen bu boba moy de gi ndik ci gi nga xamne mom la ubi tasawuf di de bobu bu ci joge yenen ñaar de ni ci walam daan ko waxtane bo xamne nak mera wow mu di wakilu ci yalla xamne lepp mu ngi joge ci mom mu leer na la amul dara lo xamne li sabab la bo xamne amna efficience manam sabab bo xamne moy waral dara luddul adala ju yalla doxali digeentem ak mbinde fi rek ngir meuna teural sharia bu boba ba nga xamne lolu xal la ci yow bo duggé ci safara do lak bo duggé ci geej do lak bo gisé gaynde dula ñëmé jégué lepp lo xamne li tam dana lor mbinde fi dula lor ndax yow sabab yoyu sun borom murina ko doxatul sa digeentek ñop mom xal bobu nga xamne nak moy xalu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam señtu ba don ko yit muy batin mu don ko yit ci zahir ci al-iktisabu sunnati sunnamti mu nga xamne dañu won diko jangale ben arabiy manam ben sam musna ñew am geleemam yew ko tek ko ci buntu keur yaronte bi dal di dugg diko nuyu yaronte bi xol ko ne ko sa geleem bi yow ci nak mu ne ko denk na ko yalla mu ne ko sama dom yewal sa geleem bu mu deugar te nga denk ko yalla nak woné na ko né aduna sun borom dafa am aada jimbuf lenté mbindé fi haada joju moy mëna tax ëlëk ñu laaj la li nga jëfoon moy mëna tax ay atté am ndax bo xamé ni li boko defé li jiddo ci da nga budé luñuy la cey jiddo budé luñuy téra da nga ko watandiko budé lu xamné li lo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jiff joju lé loolu moy al ittisabu sunnati yalla nak bi nga xamé né do xala né digënté jamm ci seen xel ak digeentem ak ñom mu doxale sabab yoyu te digal jaam ñi ñu sakku sabab yoyu te jaar ci tax aduna mëna wéy nit ñi mëna dund ci aduna ñu mëna leena atté ñub ak dëng ñu mëna ko xam bamu bobam ko défé ba nopi gaay yalla ñi daf leena wone li kat luma tek la fi waye du dara ci digeent buñ ko sété itam buñ démé ci lepp lo xamné luñu gis ci aduna muy aade aduna la buñu sété ci xam xam tax daanu dem ba xamné yoyu kat adala gisun borom doxale waye du lol dafa am manam waru bopam go xamne bi day war go xamne lol rek moy li ci meuna juddo lol tawhid joju nit ki bu agul ci masko itam warna ko gem mom la seigne touba di wax nan ballaw tamalu ala tahnis bi zaratin faqat ala tashrik dun iradati min arrahman la ajisu anhu bila tawali ngindes yeb gor ak jigen nit ak jinne buñu dajé won ngir bëgg la lor nu tolne pepp zarra bu ko sun borom nu mul duñ ci man dara buñ la bëgge jëriñ itam nu tolne pepp zarra te sun borom nangu ko itam du la wañi dara lol la julit bu nek dang ko wara fas gi nak boko bo demé bo wess fas gi da ngay jallo ni nga xamné secret bi nga xamné mom la sun borom doxale ci ligëntéem ak limuy def lepp nga jallo kun daan waxtane ni nga xamné kun non lañ démé bañ jox ko doom adama nga xamne li du dara luddul aada ji sun borom jëflante gi bo demé ba bobu nak da nga melo wo waye bu fekké ni mat nga ci limam misalé won légui ñet ñi nga xamne dañ la gané ci té nga ganalé leen ñam sa digël leen yi téré leen bi mu no xé won mi nga xamne non la seen xal demé non lañ ko lañ ca wuté kon sëriñ bi yi nga xamne won nañ ko ko ci yo xamne yi dana mëna tax tubaab bi dal likoy bayyi légui dutu ko top wala luy mëna tax mu wël dutu ko bañu dem ci djéj gi mu don xalu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnam ci melo ibrahim nga xamne buñ koy sanni ci safara wa bi ko malaika yi dogale tane ko ñaanal sun borom mu teral safara wi bu ko jibril ne ndax ma teral safara wi mu xamne ko ne ko ndax sun borom lay bal wala yow ya am sa ñewant rek dum wallu bam ko leene dum ne ko duma ñaan sun borom ndax xam gi mu xam sama mbir doyna walis ma diko ñaan nonu nga xamne na la seigne touba jifante won bi nga xamne digeunte mak touba bi xamne yalla ngui koy jiss te ci fum jaar moko fa jaarale
aaju woowul kon di lenn loo xam ne mooy dox diggante ak tubaab wala lenn lu koy musal. Fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoo yonent bi ba mu xamal ko ne nit nga ak ñaan yi mu ñaan boroom yi ittisaab la, maanaam fàggu la ngir jaar sunna yonent bi, moo tax waaye amul dara mi ngi yemale noonu yi ci adduna yépp buñ dajaloo woon ku nekk yor gànnaay, ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom, te moom muy kenn yorul dara it mu yemale koog bu adduna yépp wëlbatiku woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam lu mu wax ñu def lu mu tere ñu bàyyi xàmmeewu ko, loolu la yemale képp. Loolu di melaw yi nga xam ne moom la melaw woon ci diggante boobu, te booba demagul ba am ngërëmal yàlla li tax mu mën a xett li képp ku ànd ak moom ba mën a tax képp ku dox ba daje moom ñu bàll la sa bàkkaar, mën a tax képp ku ko ziyaare dutu ñu li bindal bàkkaar mukk, mu wan jaam ñi ci xamal leen ne leen nit bu fekkee ne nga moom wér na dëgg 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 bu demee ba nga xam ne suñu borom teg na ko ci place mu war a jëriñ jaam ñi xet li leen xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi, xet li boobu muy xet li jaam ñi, bu jaam bi xet li ko rek dana ci dëgg moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen la yemale képp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu borom jagleel na ko itam mu jëdi doona yeneen yi ci def yépp. Li ma Moussa Sy nee na bu ma sañoon li ma dund yépp ndax moom yim dund bari na ba neeñu buñ seetoon fan yi mu dund seet yi mu dund seddale ko ci fan yi mu nekk loo xam ne li ku doon sotti rek di bind rek di it doo ko ci mën a bind, ñu xam ne kon loolu karaamal. Waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine bu sañoon jaam ñëpp xam ko waaye duñ xam ni moo ko bind, su sañoon kenn du xam ni moo ko bind. Nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ci dëgg gi feeñ ci lamiñam wala mu feeñ ci sama lamiñ man, mësula werante nit mukk ba lu dul li ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mën a jaar, su yeboon itam sax moom mu juum wala kooka wax kooka juum wala kooka wax dëgg wala mu wax dëgg xàmmewu leen li ko itteel rek moo di dëgg gi. Naka noonu sëñ Touba li ko itteel woon moo di jaam ñëpp xeetaliko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppanti moom ñoom mu jaaral leen ay yoon, ndax ni ñu waxee ne Cheikhul Murabbi bu mag sëriñ mu ngi mel ne docteur bi, docteur bi bu téeméeri nit ñu feebar ñëwee ci moom même bu ñu bokkoon benn feebar it du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp yi niroo, ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at, ku ci mag ku ci ndaw ku ci bari deret ku ci néew deret ku ci sa misaaj tal ku ci woyof le koo ci xam ne kii tawat ji gàñe na la wala yàgg na ci yow wala yàggul ci yow, ku ci néew dale ku ci am noonu. Aarif bi waxtu woo xamee ne lu mat fanweeri jinni nit teewandoo nañ ci kanamam it dana xam kenn ku ci nekk sa ràggu xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj la koy saafara la jaar loola ca yoon woowule, nga xam ne bu ca juum mukk, nga xam ne téeméeri jinni bu ñu aju woon ci moom it seen saasu ci nekk ban xefinu bët bu ci nekk kenn ku ci nekk dana visité sa xol dana seet fa nga toll ci yoon wam lay jaarale ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral, ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti yàlla ni nga xamee ne hadith bi yonente bi salaalaai sallam nee na sama jaam gënumaa jege jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom, waaye du dañ di ma jegeñ jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko, bu ma ko soppee ba tànn ko damay mujj di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxee di lamiñam ma muy waxee di loxoom ya muy jëfee waxtu ma ñaanee ma may ko waxtu ma ne bu ma sant lu ma sant ma def ko. Yonente bi salaalaai sallam xamal na ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu ñoom suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko, wala ma yu dem nañ sax ba ne inna min al ibadi man law saalu allah an la yuqima saat lam yuqimha. Xam ngeen wax yi ci ulama yi wax yi bari na, waaye am na jaam yu tedd ci suñu borom ba nga xam ne nit lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def. Ñoo seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxe di loxo yi ñuy jëfe di bët yi ñuy gisee di tànk yi ñuy doxe, nga xam ne seen xol dara ñëwu ci lu dul yàlla waxtu wu nekk, nga xam ne mën nañoo visité téeméeri junni xoli doomu aadama ci benn jëndiku bët. Ñi nga xamee ne Israël miy roc ci roo yi bu téeméeri junni nit deewandoon ci fa gën a sori ci penku, yeneen téeméeri junni nit di dee fa gën a sori ci sowu, ñuy deewandoo ci wenn waxtu ak li ci diggante bi moo xam la leen di rey lu mu mën a doon, kenn ku ci nekk dana teew fa yow te nañ ko sante mu génnee ko sag roo dana ko ni génnee
ci jamono bobu le ta dara du ci mujj waxtu wam warona am dara du ci jitt waxtu wa ci warona am naka non khutbul khaws bi mi nga xamne non lay gendiko jam ñep ba kenn ku ci nek lepp lu joge ci sun borom jëm ci yow mudit may mudit leer gu yok mudit xam xam bu le sun borom di jox mudit texe mudit walbati bu muy walbati sa mbir mudit yegge gu mu lay yegge non lay jaare ci loxom ci kenn ku ci nek ci jamono ju ci nek nga xamne du te lolou du te waxtu bu xamne sun borom tabarak wa taala dana feñu jam yi nga xamne ci wa aduna lañu ku ci nek nang ko meuna deko ci ben xesinu beut bu ci meunt doon temeri jooni manifestation temeri jooni feñu yo xamne mom bu xawx bi rek mokoy meuna deku te ben feñu bu ci nek dana ko jox haxam ben feñu bu ci nek fam ko wara feño ji fam ko wara deko ji dana ko fa deko dana ko jox haxam ci magal ak ci yekati dana ko jaamu jaamu ko ci war te ben feñu bu ci nek buñ ko seddeli won juroom ñaar fukki jooni seddi ken ku ci nek daga sey ngir magug leer ga daga daldi de ci saasi te mom dana ko deku ci amono bobu du te dongam yi ci aduna yep ken ku ci nek dana li buñ ko waxe ko xamul dana ne li daga bëgg tek nit ki yalla waye bu fekkene set la taifu min ni dana xam ni nga xamne mom nako wax ak simu teggu ak ni nga xamne anu laqiqi xamne nagn ko ni ni daf len di xiflo ni mu di len liggeelo ni mu di len boylo xif ak mar xani aduna dox sen digeunte ak wërseuk ñu ngi leen laaj lu leen jafé ñu ngi leen def taxare ñu ngi leen ñaklo ñu ngi leen yéklo ñi nek ñom dong ci ay bërepp yo xamne lam leen fa sant mom lañuy def loolu lepp lu ci nek boko defé ba ag fu nga xamne bo fa agge lam wara def ci yow mu def ko fa waxtu mu joté ak fu ko mëna fekk dañ la fekk def lam wara def ci yow ñu mbir yu diis yo xamne kep ku ko matul boko rango da nga am bi mu doyali jeenti yowmal qiyam ñaku gor di lo xamne sun borom daga na lu ko ci moromum borom ludul haxam tax mudi lo xamne kep ko xamne xam xam bu bare tax nga liggey lo doom adamay demi wul na allah ba dibeer nga xamne wala ma wuy ndukki ak jangale kat alfarin da nañ ko def ludul yowmal qiyam tax nga nangu ñeubal gis di jamni ak tax ëlëk ta aglo ci marsa baba bu kéro ak yowmal qiyamé da nga am la doy sekk ndax faaw ñu japp seen haq ci yow bu fekké ni amul seenu an ëlëk nga galankor leen ba séti wuñu feneen bu kéro ge dang ko layo ñom neñu kep ko xamné tok nga ci kër garab ta xamul woon xob yak tollu bo nangu adit yello wo ko ludul nga nangu addi keneen ko xamne jox na la digal wala am nga ak mom digeunte sila bo xamne tax nañ war la ko nga wara meena lek addiyam ñu ne kep ko xamne jeen yi ci geej geey xex foto lu mu lo dox seen digeunte tak li leen matu lako kep xam ko xamne nit aduna ci yow nek ci gën jankori aduna penk wala saw lay dox ci yaramam mu lo ko faxas mu lo ar la ko wutti boko wote mutuloko tak yamal xiyam dang ko li jenti te wote ak wilaya te mutuloko dana waral nyaawu mut nga xamne jam bi balay ag fofu dana am fat te balay ag ci fat likoy jitu xir bu sun borom def ci sa xol ba mu ëppale doole sopp yalla ak bëgg ko ci passion bo xamne manam bëgg go xamne dana la téñalaw téla lek dana dox sa digënté lepp dana fess sa xol ba du ci wacc dara bolé ko ragal go xamné gi do xam fum la jogé ragal yalla ba nga xamné défé nga né yow ñin ñepp bu ñewon dañuy dem aljana ba kenn dong ci dem safara nga japp né kenn ko koy yewa bu yoyu maté sekk ba dara manki wu ci genn wet nga soga am fat bu bala fat xam ñu bu féké nga bok ci ahlul fath al-akbar waxtu muy def sara da nga jandlok ci sidit yi dara gi jaar da nga jandlok ci sibir ci jandlok ñam wi ci sa bir ñek mi da nga jandlok aduna bëpp nit ñi ku ci nek fu mu joge fu mu jëm ñi ne la wax ñi dox li ñi liggey ak ñi waxtaan da nga jallo yoy yep da nga jallo asman yi juroom ñaar da nga jallo suuf jallo arasa kursiyu da nga am ci buru bo xamne bi da nga defene sa su ñew nga dé fofu faw warna am lu la xetli kenn ci ahlullahi lay doon malaika yi mënu ñu ko rubul xawto lay xetli wala ndawum
waxtu wo xamene wessu na digeenti bobu ba gis muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam jehran ci lu xamne li doxewul ci geent nga soga jiggi maqama yoyu wessu nga ilmul yaqin wessu nga ilmul yaqin ya nga dug ci haqqul yaqin sa digeentek tabarak wa ta'ala dara doxutu ci digeenti bobu fekkene amon nga serign haram na nga dox jëm ci mom ndax sun borom dana xir ci sa xol ba li nga xamne mo doonon sa muye manam li doonon sa wasila mom nga jaare won ba ag ci mom legi dang koy wacc sun borom dana la fatte lo lepp luddul jëmum je bo dege ñu ne sey ahmadu bamba radhiyallahu ta'ala anhu ci geej gi biñ ko daatan jox wirdu qadir wo wolé nga xamne daf koy jëlon ci ay doom adama jëlon wirdu fi jaan jëlon wirdu sanseli yeyep sun borom daf ko fatte lo ndir tir bu mu ko fiire nangul ben jam man ko ne mala defal li ba mu fatte lo lepp nga xamne doom adama defalatu ko dara sun borom ci bopum tabaaraku ta'ala yebal sayyidina jibril mu jox yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wirdu yoy mu jox ak secret sun borom don loko gañu ñu ñep ak secret bi neewon ci wirdu yoy yep nga xamne wirdu wu ci nek secret ba mu ngi neub lamu won ci ben baat bobu nga xamne ci lañu yim lem secret ba mi nga xamne non lañu leme sa ak aljuma ci nga xamne mo gëna mag ci jamono aduna nga xamne lo ci ñaan mu nangu sun borom neub ko yent jam la ko xamal naka non ñu neub de laylatul qadr ci bir wëru koor ak ñu ci ulama yu wuté nga xamne ko xamone sa mbir dal di jub aduna ak alakhirah nonu la nga xamne non lay dexeñu ci bir wudd yep ay secret yi secret bu ci nek ci ben baat yoyu le sun borom tabarak wa taala xamal ka ko xamal go xamne gi du am fu mu tambale du am fu mu yam boole ko don lo ko gaño ñu le mu sañu joxe seen wudd niñ ko sañu na joxe mu boole ko ci mahfuz mu di wudd wo xamne mom dong lañ ko jaglel ñeneen ñi am ko nga xamne bo jappé wudd wo wule am nga mu yaang melni ko japp yurdu yoy yep ñu jox la bu ci nek lam jago won ba nopi bolel la ci la nga xamni mo nek ci mahfuz bu ñek yurdu sang ko japp boko baye da nga yaqule da fekk na bang ko jappé bang ko baye da nga japp loola tek ci leneen waye bu fekke loolu amna yaqule am ko da nga doli ko waye wañ ni ko wo sun borom def ci mom yermane jo xamne dafa yeureum jam nit kenn ku ci nek mu yeureum ji law jala sanday ak sa baye yeureum itteem di xat li len rek xamne agna ci fana'u al fana'u fillahi ba dem ci al baqa'u bi sifat ji ga ci dem ci al baqa'u bi zati ba ag ci tamkin nga xamne wesuna khawfu raja wesuna al bastu wal qabdu wesu al haybatu wal unsu nga xamne tamkin amatul ben hal mu mel mela la wo xamne bo ci agge da ngay delu suwat li tax ñu ne yonent day wacc wali day yek lan moy manam yonent day wacc wali day yek yonent num gëna ñu ko kesse le gëna maté yonent ndax ñun ñi mën ko roy lepp lu mu def nit mën ko def wali dañu ne ka'inun ba'inun lay lambo ay ka'inun ma'al khalq fi zahirihi wa ba'inun anhum li'annahu ma'allahi fi batinihi day and ak nit ñi ci zahir waye tekliko ñom tekliko bu amul ap and ak sun borom tabarak wa taala ci bëpp waxtom ak ay waxtu nelawum ak waxtu yewom sun borom fess jëmum fess xolam fess ay bëtam fess ay loxom di ruuham gi muy noyé di neppam nga xamné wessuna dé dootu dé mukk sun borom dana won jamm ñi jaar bi ñi jaar di gën aduna ñu tudé ko dé dana fa jaar ci zahir fekk na sori nako melawul non xam ngeen digeunte genn ko ru ci doom adama fi tank barami day tank tambale di sedd ba ba ru ngay genn secret yo xamne yu mubbu la yu bari la yu kemaane la ken xamuko lu sun borom tabaaraku ta'ala amna gañu ni nga xamne sun borom fedal na len de dañuy jellu yoy yep nga xamne bu don ci zahir ni jallok ñom dafa melne aduna ñi ngi julli aduna bepp top seen gannaaw gappru ñu taxaw dañ melni ño xamne dañu sax ay laaf naawé aduna diblu dal di dem aljana nga xamne seen mbir non la ko sun borom di gattale ci ñoom leral la ko ci ñoom non ci ñoom nga xamne yowmal qiyam ak guddaay bi di non juroom ñaar dañu melni ñoo xamni dañu sax ay laaf naawé aduna diblu dal di dem aljana
nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale si ñoom, leeral la ko si ñoom noonu si ñoom, nga xam ne yowmal qiyam ak guddaay gi ñu ne juróom-ñaar fukki junni at wala juróom fukki junni at nu mu yàggee ak la cay xew lépp, nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sàgg ba dee gëm, nga xam ne da ngay yéeme yéemaay boo xam ne da nga tiit dayoog tiitaange nu muy mel si ñoom, julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiit si ñoom, ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam, ndax neeñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu, mbaam su naaxee mbaam rek su nuyu xaj su mbawee itam xaj rek a koy tontu. Ne ko noonu awul ku mënul awliyaaw yooyu bi ñëwee ci àdduna itam gaañ a seen ruux xeetoo woon ak seen ruux bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu, waaye nag ëpp doole gi seen ruux ëpp doole ñooñu le ñooy la faale ñooñu, dañuy seen ruux bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu, moo tax ñu ne nit fa mu dugg fa la bagaasam di dem. loolu mooy tax nga dégg mu ne àjjana ji yonente bi salaalahu salaam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñooñ, nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk, bu ñu seeyee ci seen ruu bu ñu seeyee ci ak ruuwam fa mu dem fa la ñuy dem, ne ko yàlla di xoole leneen yàlla di xoole. kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam jox na ko mbiram, war naa jéem a xam mbiram na mu demee, war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere, la mu soppoon ak la mu bañ, jéem doom a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam, te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa, ndax suñu borom boole ko ci ñañam ëllëg, ndax ko suñu borom boole ci seen ñañ ñoom ñooñu kat ëllëg, te xela boo xam ne gii te xel mënu koo xiyaat, te xela boo xam ne ba faww, te xela boo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatu, lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy di gën a sax di gën a mat ba bañu àgg foo xam ne jamono amatul. ma ne am na yërmande ci jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande nday ak doom, moo waraw yërmande baay ak doom. kon taalibe yi topp si moom mënuñoo matal xàqam, matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko, waaye li leen war moo di lañu sim kenn seen këm kattan ñu def ko ba dara dugg ca def. yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wusaha, waaye nag sa wus boobu maanaam loolu nga man loo ci bopp rek yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seetee. mat gi mu mat ba boole zahir ak batin te sharia ak xaqiqa nekk mu xaafis nekk mu jaddit sàmmante tax na ñu sàmmanteeg sharia ñu ñu waxoon ne alkaamil mun laa yusu unuru ma anfus ñun war a waree ni mat xam gi muy xam batinu tashri' ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew, ndax li yam ci yàlla Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam indi woon du cay yokk du ca wàññi dara dara du ca yokk dara, lépp lu mu ca yokk lu mu ci feeñal baatim la boo xam ne newoon na ca biir ci la mu génne. waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg alquran nee na suñu borom firi leen na ko alif lam mim alif gi awrastukal kitaaba donnuloo naa la téere bi, lam bi làqantukal kitaaba saa naa la téere bi, mim gi itam màllaktukal kitaaba moomloo naa la téere bi, mu ne naa jaa niel munzir bi alquran xatta xada alquran ba ma mujj di naanu kaayu yëpp aji mar. loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran, lépp lu mu feeñ suñu mënu suñu koo xam, ulamaa yi mësuñu koo jëfe, awliyaa yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam, suñu borom dikkite ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran. nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk, ñii naan benn buux, ñii naan ñaari buux, ñii naan ba mandi, ñii naan duy seeni ndab yépp, ñii naan duy seeni ndab duy ndab yi ñii àndal ñëpp ba mu fees. nga xam ne noonu ñu rawantee noonu ñu ëppalantee, noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran, noonu la ëppalantee ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raaj ba muy rañaan ba mu demee ba hadratul qud ba mu ko demee ba nga xam ne dafa nekk kaaba qawsayn, kaaba qawsayn ni ñu koy misaalee dañu yenn ulamaa yi dañu firee ne taqlib ak xalb la xalb al mahalli bi maanaam xaws kaabay qawsin la. fekk na ñooñu itam rek foofu lu seen xam-xam yam, waaye kaaba qawsayn ni ko alquran waxee muhidinul arabi noonu la ko misaalee. bu fekkee ni xam nanu tey cercle ñu takk buum ci diggante bi mooy dagg na ko ñaar ñaari xaws maanaam ñaari arc. ñu ne Mohamed sallallahu taala wa sallama bi mu duggee hadratul qud dem na ba gannaawal wan gannaaw lépp loo xam ne lu mu bind la lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon. mu def dara des lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam. kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ci ji aji bind muy li nga xamee ne buum googu séddale cercle bi, nga xam ne ñaari cercle la moom génn na ci bii
te newul ci bëf mu ngi ci digënté bi aw adina ñew di wone ne dafa melne dafa dugg ba jeex ci biir benen cercle bi nga xamne moy suñu borom tabaaraku wa ta'ala bi mu seeyé ba jeex nga xamne mu di ak dé go xamne bokul ak dé yi nga xamne ahli tasawuf doon nañ ko dé sama di leen wax ne dégu ci nek dañuy juddu wat ñetti dé la fa dañ ko waxtane mu di sey go xamne la cey top modi al wujudul mawhubil haqqani genen daba tan suñu borom ci ak ñewant ak yermandem delu ko nekkalat mu dal ni ra'ayt rabbi ala surati shabbin gisna sama borom tabarak wa taala mu amé melaw waxambaane ak secret yi nek ci wax joju ak lutax mu melale ko melaw waxambaane nga xamne bu mu dikke ba ci digënté bobu te muy kuñu bind gisatul dara luñu bind dendatul ak mom nekatul ci xelam te mu don dom adama mu yek ci xolam wet go xamne wetay bu metti la ba jaaxal ko sun borom ngir yettiko dal di def mu deg baat bo xamne dafa melni baat sina bu keur ci def mi nga xamne dafa ne bu don am xarit moy don xaritam ne ko qif ya muhammad inna rabbaka yusalli muhammad taxawal ta borom day julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba sun borom day julli li manam ya nga am soppe bo xamne mo gëna sopp ci nit ñi ki nga gëna fonk gën ko tek bërepp bi gëna kawé muy ñew ci yow dik ba ci sa buntu kër nga wara defaru defarat sa yépp ba nga xamne bu diké na nga xamne nan la gëna gërëmé nako gëna neex rek lay dajel muy waj gogu sun borom waj ci hadratul quds sunna muhammad alayhi salatu wassalam duggusil da kan la sunna sayyidina jibril ci sidratul muntaha yonentibi sallallahu alayhi wasallam duggu ñu wax né ñetti xam xam la ko sun borom jox ñetti xam xam yoyu le ben xam xam bi haram na mu wax ko mbindef da haram ni ci mbindef kenn atina ko du rasulullah sallallahu alayhi wasallam benen ñaarelu xam xam bi dagana lal nako bu gisee ko koy yello te man ko atam te mu neex ko mu xamal ko ci la ko neex benen xam xam bi war na ci mom mu xamle ko modi lepp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine mané nak ni nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raj bobu ba jeex awliyaakumul awliya yoyu amna ñoomit mi'raj bu ñuy def manam dañu gaday dañu yeg bu melne bu muhammad sallallahu alayhi wasallam yegoon dañ ko yeg ñoomitam ci batin dañu tollu digënté bo xamné dana melné asmani juroom ñaar lañu tek ci seen kaw ci tiis dana melné bëpp fep zarra bu nekk ci seen yaram dañ cey daaj pousse diko pousse di samp ko sax diko daaj nga xamné dana metti metti bo xamné fekk na boba secret yu dugg ci ñoom ndax fiñu joggé ak fuñu jëm buñ ci joggé ba déllu ci waat dañuy amé yeneen melo yo xamné moy seen juddu waatu gu mujj nga xamné bobu buñ ci joggé nak dañuy add ci xaalif tamkin ni ci yo xamné xeyna sax mënes ko wax da ngeen am idée ci ne ki nga xamne moy khutbul khaws dana add fo xamne jeegina dayo rawati na nak ku melni ci ahmadou bamba mi nga xamne mom la ñuy waxtane alayhi ridwanullah mi ne kon mu ne ñi nga xamne ñoy talibi munu ñu lot nañ ci jox ko haxam te sun borom man nako man na leen ko tek man nako sakku ci ñom waye limuy sakku ci ñom limi leen di sant moy lañu man nañ ko man rek ñu def ko kon lañu man buñ ca bobo dara am nañu laaj ko buñ leen ko balul ëlëk mudi nak kon gannaaw mat na mat gogu ba nga xamne xamle na zahir xamle batin ni nga xamne non la borom xam xami zahiri di xamle sharia xamle na ko ba bind mo xamne mi matalena kep lepp lu nit bëgg xam ci faratam ak lepp lu bëgg xam ci sunnam ci diinam daan ko waxtane mu am melaw jamal ak jalal ñu yëpp bu ci nekk mu diko takkayo ci waxtu nga xamne ci la ko wara takkayo daan ko dem daan ci dem ci wormal bu wormal borom waxon na ci manam feñu yoyu nga xamne ci mom lay deku sun borom tabaaraku feñu ayami tabaaraku taala ak lim ko ci jox nga xamne ci mom ci bopum rusna waxuma baati mom mene ci ko xalat waye ci zahir lenn lu fi yonnante bi sallallahu alayhi wasallam indi won mu manke ci mom dara wala man dara tagare ci mom wala len lo ci xamne lu ko reere lu reere ci mom la xamne lolu jomb nako rus nako te du am mukk sun borom defal nako lolu du am mukk bu sobe yalla sop gi mu sop kon ñi nga xamne ño aju ci mom tamu nangu seedu ñeebal nga xamne lima waxon ci ruhi xeto gi ñi xote xeto yaronte bi sallallahu alayhi wasallam allah rawahu judud mu jannada ak sellalam di dayo sellal xam gi mu xam yalla ag ci dayo ba no yoyu di nga xamne mom manki won wa rew mi nga xamne xamuñu mané xamuñu won tasawuf
xamuñu won deug deug sharia lan moy batil xamuñu li haqiqa xamuñu lu yom tarbiya ndax neena yom la wo xamni wu rap won bañu gaday ko ba ken xamatu ko won ki ay siyakal siyakal naka nonu tawhid bi nga xamni moy tawhid ahli khas tawhid joju itam waru mu umple won nañ ko ko umple won nañ ko xamuñu won luddul li nga xamni mom lañu bind ci tere yi ñu deg ko deg go xamni safhi la di jaamu ñu ci kem nga xamni non lañu diggé nañu tere makruhat yi mubahat yi muharramat yi yoy nga xamni fofu lañ ci tollu won lool lepp nak di luñu aajo wo ngir jaam ñu mëna mucc ëlëk te keneen mënu ko wara indi lul mom nga xamni nak tawhid joju moy tawhidu khawasil khawas mu sun borom yanan ko ko mu waran ko indi naka nonu ndub gi nga xamni ak ndub bi ndub biti ak ubbi yoon wo xamne day yoon bu ñuy jaar baba saadi taxaw te ñi ci jaar ñepp jaar ci nañ ci wara jaaré du ñuy mucc ëlëk mu liggéel yoonentu bi sallallahu alayhi wasallam liggéel alquran fekkon alquran niñ ko waxé di luñu sagane ba melni sagar bu ñu tan ci sëñ bi mu fat ko saaré sëñ ba gas ko sul fomp ko foot ko raxas ko lit ko lañ ko ciuraay ko yëkëti ko fa gëna sel fa mu gëna fonk mu denc ko fa xamne nonu la def ci alquran ba am ngeureumal alquran ba sun borom mom lako alquran don lo ko may ko ñu dox ko xaqam ci magal ak ci wormal ak ci teral waxtu ak dund xamne def ko no xamne li nit musuko ko defé mu di nit ko itté wo won rek rafetal manam teggat nit ñi façon teggine wo xamne dañuy nekk wurus ta fekk ñinga nekkon xanjar melaw muy melaw jikko yo xamne daf koy xacc nam ko jikko leen ko xamne lolu mo do non métier ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena awwalu ma yud'u fil mizan al khuluq al hasan diko ji rafet bi yama xiyam mom lay ndika tek ci balance buñuy dépécé jëfi waji kon diko luñu fonk fonk la diko lu am solo la diko nak bi ci gëna mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya xon naane ci ay conférence yu bari ni ko señ bi waxe ci hikma bobu ñet señ ñi niki cheikhu ta'lim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya waxna ko batay xeyna aji wulen tax bi ci jaarat waye ñoo ñep li ñuy itéwo modi jikko ji nga xamne moy li sun borom gëna fonk ndax yonentu bi mu gëna bëgg ci yonentu ali sallatu wasallam bam koy taggewuko xam xam taggewuko mëna jaamu yalla taggewuko katan taggewuko sawar taggewuko luddul jikko naka non yonentu yi tagge ci alquran jikko la leen tagge wa innaka la ala khuluqin azim ndax kilima bi nga xamne rasulullah sallallahu alaihi wasallam amna ko ba mëna jité bindef yépp nga xamné nit ak malaika ak jinné mu gën ci mat mëna doon njital ñépp ndax dañ wax né malaaka wén xétu jaamu do nga lay am ndax mom aajoowul yar aajoowul tagat sun borom daf ko bind ci léram nga xamné xamul luddul yalla nga xamné ni nit ñi yi seen tabiya laaj mu di lekk ak naan ak noppul ak nelaw nonu jaamu yalla non la ko seen tabiya laaj waye nga xamné malaaka mu ci nekk amna xéetu jaamu wo xamné mom do nga jaamu ki ruko japp ci wom day japp ci wom rek baba saadi taxaw ki kepp jeem rek baba saadi taxaw ki saba day saba rek baba saadi taxaw waye kenn ku ci nekk ci malaika yoyu jëf jëngay jëf muy ruko muy sujjot muy saba gendiku ni bëgg bu ci nekk dang ci am ci daraja lo xamne doom adam bu ko doon jëf ci ligéem baba saadi taxaw bu ci ag waye ñom ñun ñepp kenn ku ci nekk jagle da nga am ci xéetu jaamu wowo muhammad sallallahu alayhi wasallam mo la ci ëppelé ëppelé ci tiyaba dakk ko te yoy yépp téewul mu dik ba melni nit ñi di nit nga xamne day taxo nit ñi ba faaw te du dox digënté mak borom mu da nga xamne moy nit nga xamne moy général bi nga xamne moy jité xéx bi lu mu metti metti dana tiss ba tiss ba tiss ba nga xamne saaba yi sax dañuy laq ci mom waye ci kanam rek lay nek mu di nit nga xamne moy imam ji jité julli ba faaw te du manki mukk di itam mufti bi nga xamne fuwa jaax lay ñew batay kenn ku ci jaax la bo ñewé mo lay léralal mo lay ubbi di itam nit nga xamne moy qadi ji atté bëpp bo xamé ni ñaar xulut ni waye wala ñaar wérante nañu mom mo koy def di itam nit nga xamne kërëm ni goor ñëpp di defé nizam seen kër lu ci war ñi def ko non la ba noppé relation yi dox digënté mak mbokam yépp non la koy defé waye loolu lepp té wul itam mu équilibré ba nga xamné dara du ci fënci mom dafa melni doomu adamay loolu tax mu né an nabiyyu dhahukul qattal man ma yonent bi nga xamné réa kon la manam ku neex darat la ku labirlé wala waye qattal may raykat raykat bi ndax lutax dafa amul ben faiblesse ndax doomu adama dana labir baax ba nga xamné du néga rendi loolu faiblesse la yonent nak ali sallatu wasallam faiblesse néwul ci mom non nga xamné képp ko xamné yoon rayna la non la amé xol ray la waye te yow mi nga xamne da nga labi ba neglu ray sax picc mo la epp la yermande waye nak mat gi mu mat sa nga xamne
lepp lo xamne li amna ci aduna moko waral lijeenti fa bepp bu taxawayu kilifa taxaw na fa bo nek melni nit ñi nga xamne du wute nit ñi dara day nelaw di yewu di lek lolu modik matam ba sun borom ci bopam yi xolaat ko ba yeen ko bayna ko wayna ko al wayna kala ala khulqin azim diko joju mu ko tegge nonu doom adama yi nga xamne lolu du tabia ci ñom dañ ko wara sakku lolu moy tarbiya tarbiya gi nga xamne nak mom lañuy def buñ ko defé seen tarbiya ba matal ko dañuy amé jikko jo xamne mo leen di may waxtu wo xamne ni nako doon waxtane bi seen roo mu ngi genn aduna asmani daf leen di joy soof ci daf leen di joy gërëb bi nga xamne ci lañ doon giddo duñu neega takaliko roham gogou lolu dana tax ko xamne ki waye yalla la deug deug ko xamne nit ñu bari aduna ci ñom mu di leen jema gindi di leen yërem di leen xettli wala mu di leen xamal di leen yar ak dem day metti te day yag lutax likoy waral moy roogi day sisu ndax du neega dem bayyi ñimu doon jubal ndax amna ñeneen ñu ñew ci seen gannaaw te duñ ko fekke duñ xam lamu daan wax wala buñ gis ku leen gindi ne mom bu ko defee day sisu ruham gogou du neega dem lolu dañu metti ak dem naka non yërmade ji nga xamne mom lay yërem itam gañu topon ci mom te di leen daan leen nemmi ko waxtu wu nek sama ngay dem bar sax lolu dana tax itam ak ruham day sisu du nango dem bërepp yi mu daan jaamu yalla yépp itam nga xamne ñoom itam bu waxtu wo xamne genn aduna bërepp yoyu do ñu am ci jaamu yalla yi mu fu daan jaamu yalla kenen ku melni mom dootu fi ñew wala dañu fi moy wala yenen dana fi wootu ba nga xamne dootu ñu am xewal bogu ñu daan am ci jaamu yalla ak ci yermane yalla ñom itam dañuy talal seen loxo wekk ko seeni beut di joy di yeeramta lu du neega dem wacc leen loolu lepp dana tax sukuratam yag daldi niru lu metti ci zahir nit ñi waye ngeen xamne de ak yagam ak metti ci biir ci jitum nit ñi bokul ak la am ci biir ndax nit ki deegi mën na niru lu metti yag ci nit ñi ba melni juroom ñetti fan ta fekk mu ngi yag ci borom mu ngi gaawé ci borom melni xefinu beut ndax sun borom ci bopam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci manam jamono ak dëreb amu ci lenn lo xamne li ay relativité la yo xamne ci doom adama tax waye ci sun borom amul ndax wali seen bop dañu tawi jamono ju gatt ñu tawi ko ba muy yaato ne nangami at dañu fekk itam yagaayu jooni at ñu def ko mu melne gendiku beut cheikh ibrahima sayyidina abdul habsh arani radiyallahu anhu cheikh ali al-khawas mi xamni mo doon serignam mas nako fekk muy julli timis di ju nek ci ñaareeru rakka bi tari fatiha ba tamri li ila fi quraish cheikh abdul habsh sharani dal tambale ci bop bakara di tari ba fekk ci li ila fi quraish ni te jeexalul ba wacce te fekk agalegul xam nga ne digeenti bobu cheikh abdul habsh sharani tawi nako bamu yagge na suñu meena wacce alquran waye ci ñeneen ñi ci dess ñep ba ci ki nga xamni moy serigne bi ci alil khawas mu ngi tollu ci digeenti bo xamni man nga ci tari li ila fi quraish kep non la tollu naka non la yannabi sallallahu alaihi wasallam waxe ne giñ naane sa ni ñi waxe non la yagge ak non la tisse ñu diko misale juroom fukki jinni at yep ci aji gem deug deug borom tawhid borom iman deug deug ni mu gaawé ci mom mo gëna wayef ci mom waxtu julli manam julli yagaay julli ñaari rakka wala ñett rakka wala ñent rakka ni mako waxé won kon mané sulu misal ci zahir rek né nit ki taxé na ndax dem bi ni la gaawé donte auto ko fiir itam digënté bobu ko auto bi fiir ba muy dé mën na yag ci mom téméri jinni at kon secret yeepp nga xamne doom adam bi wax xamne ne roobu commencé na genn aduna ba nga xamne ametul atul aduna mu ngi beut yaangi bokkiko xol jëm asama nga xamne malaika yi lay gis mu ngi jallo jëfam yim jëfone yeepp loolu lay ñëkë gis jëfam yim jëfone yi ci doon jëf yu baax dana neex ci mom dana rafet dana taru dana amé xet bu neex dana melo wo xamne day melni aljana jëf yo xamne yi jëfone nako ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwé manam melo soura bi bu ñëwé day ñaaw ñaaway bo xamne raglu bo xamne xassaway bo xamne tit lu go xamne duggon safara sax te bañati ko jëss takoy gënal bu ko défé digënté bobu nga xamne li nit ki massaan jëf rek aras dafa melni sét bo xamne lo jëf nit ki ak fu mu jaar ci aduna rek daf cey tampé daf fay dess waye nit ki bu fék xolam attache terrestre yi ci aduna mo koy xëc ci jëme ci aduna bu gis mukk malakoot feek xawaxul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day dal janloog al malak loola janloog lawxul mahfuz di ko yër faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mu ngi dee nga xam ne ruu teqlikoo naa yaram bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu muy ne ko fa kachafa naa anka xitaak fa basarugal yowma xadidun keroog lay janloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog fiyaaba ja janloog melowa janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraami dëy yi ba balay génn ci balay tàggoog moom nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul haqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawf bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba am mayu yàlla dana mën a wallu foofu taaliba bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jotliku mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy gëkkandu
amna ci jëf yi yo xamne jani ñangor lañuy doon ci jëf yu bon amna ci yo xamne khalifa fara lañuy doon am ci yo xamne gaynde ñëlor lañuy doon buñ né jey nit ki jëme ko ci bammel ñokoy alawtiko naka nonu itam jëfam yu baax mo ñom itam non lañ koy alawtiko naka nonu serigne bi nga xamne matna serigne cheikhul murabbi deug deug xamne mu bok ci al haqiqa tamatal sarti moy talal ñaari loxom nanguko teural ko man nako gunde ba jannatu firdaws diko yaraxal yi nga xamne mom la terbiye di fagul seen nit nga xamne bokul ak taxel ko rek ndax taxel ko mom and ak dogal sun borom man na doxé ci dox ba dajé ak nit ki sax te du seul tamuy ko mat dajé sa ya nga xamne nek taka yona melo wo wala nga ziaré ko demé señ touba né innal ladhina ila safara qad qasadu ziyarati faraqu darina aw zara usna am ben ku bok ci borom xam xam yi mu né لله قوم إذا علوا بمنزلة حلا داوى على في الجو أنوار تشتاقهم كل أرض ينزلون بها كأنهم لبقاء الله أمتار كون يكون أحد فنك أنهم لبقاء الأرض مو استدفق استسحاب إنك شيء جنن أنا مودي شيء ميدان التصوف كأنهم لبقاء الأرض أمتار مني أستي جامعي عند خمني وقت وني واتشي تبرب تبوك سنبرم دال دي واتش jawuji daldi leer borom bassay yi jallok mom nga xamne souf yi dañu len di namme ni pak bu bekkor di namme taw bako señ ma taxit gisee tek iza laqitahum aw kunta zairahum biyumnim faraqat ad-dahra aw zaru ñoñu bo doxé ba dajé ñom sax wala nga ziaré len bakkor bakkar tago yow ba faw señ fallu tek ci bi ziarati talqa kull magrumatin wa yantafi bil liqa'i al-faqr wal 'aru ndax ziaré ngi len di ziaré ci ngay dajé bëpp teranga dajé ngay dox ba dajé ñom ci la ñak ak gacce di taggu yow kon mané la jikko yoy nga xamné moy li gën ci nit ki ba ci lañuy gënanté bu yonenti wé ci la jamm ñi di gënanté ma wax né yonenti sax suñu borom taggu len luul ci jikko yoy mané jikko yoy nit ki dana ko matal matal ko boole ak jamm yalla ba xam yalla ba wa xawa waxtani won nan ko bu deme ci bammelam nit di jaamu yalla bu deme ci bammelam nga xamne jëf yépp dagna bu té mom muy jaamu yalla té ñaar rakka ñu nit julli ci bammel manam bam déé bañ sul ko yalla may ko mëna julli ñaar rakka yu julli nit mën na juddu ba aduna tambalé di julli di sel ba ba saadi taxaw té do am genn walaatu tiyabay ñaar rakka yu julli ci bammel kon ñi sun borom jaglél lool jaglél na leen bu reere borom neena wa nadhul muwazin alqist li yawm alqiyamah kon ñetti serigne ñooñu ñom ñepp ci nek contribuer nga ci melal jamm bi melo wo xamne wi ëlëk du ko faté ci kiko jangal ndax moy ndjal ben bi muy cheikhou ta'lim bi waye fam koy fumuy taggo mom soriwul ndax bu ko xamalé liñu téré ak liñu digal rek taggo nak mom day daldi yam ak mom kep li ci def mom moko amé cheikhou tarbiyé bi man la fudu daw ko fule me xelen mu yamale ko nga xamne nak moy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya mo koy jox melo wo nga xamne dana dem bay meuna julli ci bammelam melo wo nit ki daf koy takayo bu ci xolam rek waye ci ay ciirem ak lamiñam amna xolin bu muy xole limu gis ci aduna lepp amna jëflenté muy jëflenté xéetu jëflenté muy jëflenté nit ñi mu dëkkal ci aduna yépp amna xéetu doxine muy doxé amna xéetu waxine muy waxé amna xéetu lekkine muy lekk amna xéetu togine muy togé yoy yépp lu ci nekk l'islam daf ko ci yar ci zahir ak ci batin ñi nga xamné ñoom mengoo di joxé yaru l'islam ci batin ñoy ahlut tarqiya ñoy ahlut tarbiya ñoy ñoy agal nit ki ba melne bu doon wurus ñu tegg ko ba mel nam gëné ñu couleur ko ba défar ko nam wara mel ba nga xamné tak rek ci def moy préparer roogi ak xol bi bamu nek réceptacle bo xamné day mëna nangu dépp léru yalla motax do sét na ci qada'i haaj da gis na señ bi def na tamhid ci melo yoy yépp waye tatbiq bi deug deug non ko gisé ci ñimu yaron ba jox leen melo yi ñu amé xam xam bi ñuy am ta kenn du leen gis ba xam ko ci mom ci ñom wayef gi ñuy wayef ba ag ci wessu modeste ñew ci humilité té
téy gi ñuy téy, yaru gi ñuy yaru, jub gi ñuy jub, farlu gi ñuy farlu, ci boole jaamu yàlla ak liggéey. Gis ngeen noonu ñu wax ne Seigne Touba wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu lañu, ki boole liggéey ak jaamu, jaamu yàlla di liggéeyal Seigne Touba, ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko, ak ki ko liggéeyal te jaamul, ak ki jaamul liggéeyul. Nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab, ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana, ak ki nga xam ne ci fen wu na bu la nekk, ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara. Mu leer ni moom moo def tatbiqu mero yooyu yépp, nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon mu jàngale ni yu mu jàngalee moom boole bind ci këyit ak weneen façon mu jàng yi bii ci ay waxam, yii ci ay jëfam, yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñ borom daf ko ko may mu jëfe ko te benn jaam fekkuko te keneen jiituwu ko ci itam. Mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci yàlla, ki gën a sopp yàlla, xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram, gën a aju yàlla ci mbiram yépp. Ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digal yàlla. Ndax yàlla ni bëgg yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol, ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi laag loola le. Ni mu leere ne lenn ndab safara ak ndox mënuñu caa daje, naka noonu bëgg yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje. Ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg yàlla dëgg ba mu nekk seen passion. Ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat danga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal, ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa dootu dal mukk. Boole kook maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol. Waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleem dasu na toog ak sëñ Ibrahima Fatty, sëñ Gawane ak sëñ Massamba, wóorutuma sax sëñ Massamba nga ci dépp, waaye ci bokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam ne xanaa bëgg nga ma de, nga ne ko waaw lool. Bañu daj mu ne leen man de bëgguma leen, ñu tëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla, mënuma bëgg dara lu dul yàlla. Première leçon wane na ne ku demee ni moom amul benn bëgg bu dul yàlla, yàlla dong lay bëgg. Kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox télee bokke leen ndab. Bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tal dara, dootu yëg coono, dootu yëg ngëmmant, dootu yëg bànneex, ak mosam sax day dañ, dootu xàmmee suukar ak kaani. Foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne dañ na gis yaayam bu kenn xamul, nga am loo namm te xamuloo fu mu nekk. Da nga dem ba mel ne su kees bëti moom lañ tuddee xaadisul walahaan. Gaa yi yàlla yi bari na ci ñu ca jaar, nga dégg ñu ne si Ahmadul Badawi radiallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem yéet fu kenn newul du ko doy, day yéet ci kaw terrasse yi gën a kawe, day taxaw jonn jànloog benn tomb ci asamaan si rek, benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko, du xef, du yëngu, du wàcc ay weer yi weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk, mu di leen ko ñaan, mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce. Da ko noon dégg ngeen ñu ne si Ahmadu Bamba radiallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal ma ko dañ daan wax dafa moranta sali bi ci njaal beenam la. Mar gi mu maroon yàlla, leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete, ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamulo ki lay woo fu mu ne. Daf daan jékki-jékki ne bërëg di waaxu-waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bi ñàgg mu jékki-jékki ne tarat daal di njiw yi jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam, kii xamul lu muy def. Am na soxna su ma masal nettali soxna su mag nee na booba gone la, nee na booba dañ daan wax boo ma nit bi ma koy nettali xale la mu ne dañ daan wax dafa moor ante sali bi, nee na bu ñu ko masaan tiin danuy daw ci àll bi. Nee na am na jamono benn bis bi su ma ko ñemee xam ne du dóore, nee dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di ko mu jëm si ci noonu ay garab yi gàtt dox suñ diggante ba gisunu ko, bi mu ne tëccit ci noonu dof daa nga këpp, nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xooluma sax ma ne dof bi di dóore, ñu ne waa ndof bi daal di dóore ndekete, nee na booba lañ ko ñemee. Kon nit ki
ni ma misale won ne nit ki bala ag ci fatu ak bu agge ci fatu khatar bobu muy dugg dana ci tamba fo xamne sun borom bu ko ubile secret yeb day xam lu nek lim ci bëgg bu ko bëgge nan lay def bu ne butel bi nekkal doj mu nek ko bu ne yeb bi nekkal jaan mu nek ko te fofu bu amul ku ko xettali day mujj nek jabar ndax jeng gi muy jeng jëm ci yoyu mu nekk ko sun borom daf koy baye ak yoyé bo baba nak day dal di mujj nek ko xamné ki da fay amé ay tour yalla ak tour ji nek tour rawane di jëf luko sopp ci doom adam yi di mën leena tagat ñu top ko mën na faj aaji mëna def yu nek te jitul yalla debul yalla man nak kon ki gëna taxé ci mbindé fi moy ki gëna bëgg yalla gëna aaji ci yalla xamné boori wu ko dara koku dana dem dañu dina jabar ndax jeng gi muy jeng dum ci yoyu mu neex ko sun borom daf koy baye ak yoyé bo baba nak day dal di mujj nek ko xamné ci da fay amé ay tour yalla ak tour ji nek tour rawane di jëf luko sopp ci doom adam yi di mën leena tagat ñu top ko mën na fak aaji yi mëna def yu nek te jidul yalla debul yalla man nak kon neena ci gëna taxé ci mbindé ci moy ci gëna bëgg yalla gëna aaji ci yalla ne boori wu ko dara boko dana dem ba di jallo hadratu rububiyya tar bi mu tar rafetay bi mu rafet xamni waxuma la hadra ba ci bokk waye ñi fi jige sun borom dana bind nité mo xamni bu waxe ak yow rek te jigloko neexay wax gi da nga fa jige nangami wer bo jige nit ko wax da nga bëgg waccu ndax waxe ni day naqari fi yow nga xamni jamalul hadratu rububiyya rafetay feeba de yema yema go xamni ku ci sakatam agul ci jek ko bo di ma tey xamne sayyidina jibril nga xamne sun borom dindina ko dund bu kemané mo min feeba diko yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam daan gis bu dawul dikke melo dexiyatul kalbi wala dikkewul comme nim ko ñaané won tam ban feñu ko ko muy melo ko yalla bind deug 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 nga xamne dafa yéene ba ko ko gis daldi dess day melo melo wo xamne ñu gëna rafet lepp luñu mëna xalaat rafetay melo wo taxna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bimu toge dir ji suko daf ko nam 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 ba xamatu lu muy def wax ko ko ndikata ji de dama ko tey ji ni mala dama wal dina war muneko mala de na nam fuf waye dama sañ ma ñew ta aw ma ndigal kon jamaalul hadar ci bubu bi du ci jamm ko sun borom bu ñin da man fa dem ci contemple diko set da la gis ni ñeene mané da la deg ni mu wax te ji ko wax ja neex ci yow bu bofu joge bo dege nit wax da ngay bëgg wax ci nak nakari way waxu nit nit yow gañu mu tan nak ngir ñu wara nek familier ci bëre bobale mborom daf leen jox katanu deku ko jox leen katanu buñu delu ci mëna jaxato nit nit lolu moy manam ash-shawq ila allah nam yalla ba war nga xamne dem nga ba defene bo togaté bir bo xamné demulo fa da nga dé wala sa xel rër bokk ci ñi nga xamné suñu borom bo la ñu ci melo woo yi nga xamné buñu demon ba régalé ci yalla suñu borom won ngeen ne leen ak lu ngeen mëna gëss ci nit ngeen bu té ñi jaamu yalla ndax sopp giñ ko sopp rek nga xamné roo yi li nga xamné yowul xiyam buñu gité suñu borom subhanahu wa ta'ala namu yéme dañuy ci jot bam ñu leen ci dugg ci jaamu té sun borom néna wala l'akhirat akbaru darajati wa akbaru tafdilan ñi nit ñi wuté ay daraaji ci aduna ci wét bu nekk ci lu mu néna al-akhirat gëna raw wuté té ay rawanté ci gañ nga xamné sax am nañ fa téxé am fay daraaji am fay maqama seen wuté té mo raw lepp ñi nga xamné non la wuté leen bindé fi ci aduna ba ñi saña war ñi tak leen tek di leen war té duñ ci am ben bakkar saña ray ñi lek leen té dara di leen ci fék saña ligéelu ñi ba faaw nonu bu faga doom adama tek ko ci kaw ndundak yenen doom adama itam mu fab ñen nak ci ñoom tek ci kaw ñi ba atana ray lim bindon lepp ci kaw ngir jenn ji mu ñoo alayhi salatu wassalam ak xam ngeen bu musa di jub palestine nangami awliya yi mu ray ikram ak li musa ni nga gisee ne
balaam mu nu baaxoo ra boobu noonu ko suñu borom alaje ci bim ñaanalee Moussa ba lami yu bëccuku te kaw tund wa muy yalkat ni xaj ba ca pexe yam pexe ngir yàq arme bi Moussa amee ngir ñu bañ a nopp seen réew di ay xista yoo xam ne temps bi mayu ñu ko ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax toppam boobu di Moussa alayhi salaatu wa salaam gënalante boobu ci àdduna gënalante ca àllaaxira ko raw. Kon liñ la wax ci jàmm la yowal xiram di ab jàmm la suñu borom may na ma ko waruloo caa def dara mbir boo ko mënee gëm gëm ci boo ko mën la gëm nga xam ne teew nekk ko ndax xere amum loi la loi moom ñëpp a ko yem àdduna dëpp la àtte waaye diggante buur bi ak jàmm bu mu doon kenn àttelewu ko kenn yoonu xere a nekku ci yàlla la ko soob lay def ndax yëf aluma yu rid lu ko soob lay def te moom moom lépp fekkaat na muy yëngul fenn te kenn du seet la muy def kon la ko soob rek lay def. Waru war bi njëkk a war bu taay mënul matal itam xaq sëriñ bi ndax li mu ko defal ak li mu ko gàddul ak li mu koy fagul li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalib mooy coteel dañ di bind ne ko taalib gi balay àgg ci yàlla dana dem ba mel na suñu borom bind benn mbidéef lu dul yàlla sëñ bi dana ko fa jaarale suñu borom bindu meneen mbidéef yàlla rek a am dana fa jóge mel ne suñu borom bindu meneen mbidéef lu dul rasulullahi salaalahu alayhi wa sallam bu ko jógee dana mel ne mbindee fi suñu borom bindu yépp dañoo dee dañoo dee ba mu def sëriñam dong dong moom la yàlla bindu mu nekk foofu nga xam ne dootu ko xoolee melaw nit mukk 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 melaw yàlla la koy xoolee ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak yàlla nga xam ne moo taxaw taxawaayu gën bi nit sallallahu taala alayhi wa sallam ci kanamam nga xam ne lépp lu ñuy wut mooy bunt ba bu boobaa mahabba maanaam cofeel bi ñu ko sopp mooy lal bi nga xam ne mooy mooy mahad bi nga xam ne cela lépp lu ñëw di tegu ndax sopp mooy li jiit lépp te ni nga xam ne sëñ Touba wax ne ko nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen mutal du leen may bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale moo leen di may daraja moo leen di mutal kon ak yonent bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xett li waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xett ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax na ko ci alquran innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha'u suñu borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ kon yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko ndax bu la bëggee yaay muraat boo ko bëggee yaay murid te muraat ak murid wuute nañu ndax ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko foor na jege na yàlla waaye ki nga xam ne li mu def neex na yàlla foorax gën a féete kaw ñoom ñaar ñëpp ci leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko lu mu def neex na yàlla mu leen féete kaw kon sëriñ bi bëgg gi nga ko bëgg moo lay jëriñ yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ moo tax mu xamle yoonu kexe tërbiya bi ci jiitu mooy bëgg gi nga bëgg ci lay tërbiya wala ki nga aji ci moom mu wane ni muy def su topp ci moom wane li mu soxla woon ci àdduna wane yéeneem xam ne yéene mënu noo telle xam-xamam ci bàcci na ci zahir ak lépp ci wetu xeetu xam-xam umu fu mbindeef yi ndax nee na ak faaliya sirral masuul allaha xubban wala ilaha illa sun borom booleel ko ak sirrul masuul ak ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum doomu aadamay xamuñu lu mu doon mu ragal yàlla ragal goo xam ne mene fi ko xiyaas boole ko sorox lu ci kanamam ak ci kanam gi ñu mu dii mu yeete ci melaw yeete wu nekk ak wàcce boppam ku fuufeem di li ko taxaniloog nit ñi mu melowoo ko ak lewetam noonu dañu ma di jaw paxa nee na danaa toog ba mu yàgg nee na xam-xam bi ma xam yéem ma ma jaaxle ci sama bopp nee na bis ma siaare sëñ Bamba mu ne bàkku ci lan nee na ma ne ko xam-xam bu bari rek nee na mu ne ma nun de li mu xamatoo néew dem na siiw mën koo jëfe nee na ma ne tot tonni Moussa sànq leen ci nee na jataay bi day lu ma juróom fukki aalima ngi fi waaye kenn ci nekk da ngay yuur noo xool loolu lu sabeeru sànq fekk sëñ Bamba ba mu waxee loolu ba mu dafa ne bërëb dem ci waroon nga indi malaan lal ko teg ca téere ubbi ko di yër nee na
wala ma way ci jotaay bi ci nek da nga seug yu wo neena man may yu ko ni di yoy bi jema yertir boy lu xat xal xamul ci ngeen xawmako ci muri ko buñu dindé buñu tégen sé ba ci ñu bañ ko sét ci meraw doom adam am ni rek ci kadem ci la diram ci woyaxam ci yermandem ci du baxam ñi tuba bi sax xamna ñu mo gën ci aduna ci jëfëlante ak doom adam yi jëfëlante bo xamne ci mom lañ ko ñëk ci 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 dox ñam ci toog ñam bu toog mukk ci jibi wul pent xam nga ne toog jiblu pent jaamu yalla bi jëfëlante nit mukk luddul ko xé doxé dafa yëm ko yëm go xamne doto ko yebale nit ñi fi naka nonu bu doxé ba taxaw ko taxawayam bu xasse ben beurep jëm ci boromam muy jakkaje mu jëm dara du ko meuna taxaw jeex gannaawam jigen joju ma netti won ci bi muy wax nan ci lam xamene du doore netti la ne ñaarelu yonam bimu ko gisse bo mu ñaare neena mu jëm ci jumaaja neena ñi mu ngi waxu neena ñi mu andal ngi daw ci tal mom muy waxu neena karbat bi mu sol neena ben xale dajje mom be deug ci karbat wi neena ba mu summiku waye geesul walbati ko dafa wi rek neena talibe def far karbat wa geud xale ba dal dem tek ko ci kanamam waye dafa wi rek geesul gannaawam xamul ndax karbat summiku no wala karbat summiku ndax mu ngi jëm ci borom naka non la ko sun borom joxe won waqar ak heyba waxtu ko neexon te indi wul melaw yeur ma day bokk ci te nga gis gayne ñeela la koy gëna raglo di boole won moolen xéti mak mak ci xalaatu xol luñu ko mëna ak mak ci maana ak mak ci jëm ak mak ci jëf mak ci jikko ak mak ci lepp daan tok di waré ay baatam day mel ci xol yi ni waami mel ci fofu mar day xëc ci xol yi bañu set mu duggal ci xikam waxtu woko jité dang ko xop ci xol go xamni bo joggé ci mom da nga tok biir bu gëna yagg sa xel ci mom dong lay nekk ndax dafa doon dund xol yi tax yépp dafa doon seen dund waxtu woko jité do ñu néga tagoo mom da fekkon ni ñaar mo lendeumal kaw ci fi aduna bi mu nekk mu di sababu ya ak aada nit lu mu tamam min ak lu ñew ci mom ci meraw doom adama min gum ko ñina gis ak meraw doom adama lu melo dana tax namu yeme wañu ko ci xolam señ tuba bokku ci won naka nonu sabab bi niñ gis sabab amul batay kiraale lu dox digeunte doom adama ak yalla batay addu ci لما رأت إنا أرض ملمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحمونا وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا كن بروم بقى خميني حمل أمانة الدين قارا لنكو مونتاني أك أسماني جيرو من عرق كوفي نورغل دانيو خمي الله بتا خمي نيو خمي الله نيوم دانيو خمي السبب خمي نيو نيو ساكو خمي نيو بو خيفي بو لكي رج خمي نيو بو مري بو ناني مندي xamu ñu buñ la dooré mu metti xamu ñu la bo bëggé wërta da ngay sabab lu yoy yëpp nekkul seen digënté seen borom lo tax ñu xam yalla directement xam ko bu ñu xam yalla motax ñu ragal ko ba ñimi wu ñoo yor xam amanatu diini doom adam nga xam ne digënté sabab ak aada dox na digënté ak yalla di kiraay bu dox digënté ak boromam ba bu ñaké du sét lu sabab lu wala ñaani waxtu bu sonné dara du ci xaram lu dul nopp lu mo waral ci yono bi deñ waxtu bu gisé luy loré dawla defene moko nga xam ne légui dug xalaat ba dem ci yalla loolu nit dox na digënté ak yalla di ay tiray réré gogu mu réré yalla taxna mu nangu mom amanatu diini ba ci borom ne inna linsana la falu mun jehumi inna kana la falu mun jehumi ñooñu nak ñoom melewu ñu non ndax ñooñu xam giñu xam yalla ak liñu amé roogu ñoy yépp téwul ñi ngi sabbal ci borom ci ñu tollu alquran ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tasbahuna tasbihu ci abdul abd sharani ne na bi nga xamné ci la ñëk amé fat ñene dafa jullu ci jakk ji tak tan bay gën kenu jakk ji kenu bu ngom ji gën muy sabba mu gën lepp lu mu dañé rek dégg ni loolu sabba ba mu dégg jëne ci gën nañuy sabba ba nga xamné minagul xaal bobu
sabba yi nga xamni lepp lu mu jot bu ci bepp ci balako lek deg ni muy sabba bu taaje ndax lu mu deg ni muy sabba bu maré deg ni mar ni sabba bu ñaan deg ni ndox mi ni muy jaara ci putam ben ni muy sabba muy ag ci biram mu ñaan sun borom dindi lolu ndax mu am nof lay bi gané ko tuti mu sun borom may ko naka nonu señ bi daf daan tepp muy ci alquran muy ci jëf muy ci lepp lu yalla bind bërëb yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a waaroo mu di ca xëcc xelam ak xolam di ko ca waar muy jeqi kaawtéef xéewal bi gën a màgg mooy bi ngëm iman gannaaw bu ngëm ama dara lu gën a mat ragal yàlla amul astaxfirullah gannaawam dëggu adduna ni ñu ko waxee woon ak xam yàlla nii na lladina kafaru xayaat dunia wayasxaruuna min alladina aamanu walladina taqaw foqahum yowma alqiyama wallahu yarzuqu man yashaau bighayri xisaab ngir laa diire bi nee fii ak ngir matal xam gi ñu xam diine ak xam gi ñu xam yàlla ak jox murid yi ak ñi dul murid fay jullit nekk ci réew mi lépp lu ñu aajo woo ci lu leen di jëriñ yowmal qiyam li leen di jëriñ ci seen bàmmeel moo xam ci mbirum seen diine wala seen mbirum àdduna ak mucc waaw kañ waa ba tey kon ba tey man mën na noo taxawlu fii déglu laaj yi ak sax conférence moom buñ ko toppee moom gën a gudd moom lool lool waaye nag laaj yi itam ci conférence bi la bokk kon nu taxawlu déglu laaj yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëngeen jëf si déglu bi nee dafay laaj mu ne gannaaw bu ñu Serigne Sam mu ne bu ngeen waaw mi ngi nii laaj dégg nga ku ñuy wax Ibrahima Sall mu ne gannaaw bu ñu Serigne Sam ba noppi mu ne damay laaj ba xam yow Serigne Sam ana ban place nga teg Cheikh Amadou Bamba ci biir wàlli yi maanaam Cheikh Amadou Bamba ban martaba lañ ko war a mën a tuddee ci biir ñi nga xam ne nit yàlla lañ foo ko ci teg kooku moom la laaj Ibrahima Sall. Ma keneen koo xam ne dafay laaj ne gannaaw bu nuyoo Sëñ Sam mu ngi laaj baatu xidma bi nga xam ne Sëriñ Touba daf koy faral di wax bu lu bare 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 ci ay mbindam baat boobu daal bëgg nañoo xam lu mu doon dëgg ndax bare na suñ koy tudd bu baax a baax ak it bëgg nañu ku leen leeral itam bëgg na ko leeral itam moom kii bind li nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañu ñi nga xam ne dañoo boole jaamu yàlla ak liggéey kooku it bëgg nañu gën ko leeral ñu boole jaamu yàlla ak liggéey ñooñu nee na bëgg na ko leeral kooku nag bind ci doon dafa wax ne loolu la bëgg ko ko wax ci ci la kii moo du Mamadou Bousso moom it dafay laaj nee na maanaam ñiy jaamu yàlla nekk taalibe ba noppi boole jaamu yàlla ak liggéeyal Sëñ Touba loolu la bëgg mu gën a leer mu gën ko leer nag waa jëri waaw mu lay wax ñi nga xam ne ñoo aju ci moom tëj na boobu mu tudd ne su may liggéeyal liggéeyal boobu la bëgg ko leeral liggéey bi nee nañ liggéey boobu la bëgg su leen ko leeral liggéey bi nga xam ne ko aju ci moom ci ngay jaar ba dafa jël ci Modou Mamadou Bousso la mu ne ma lu day sant Sëñ Sam waaye dafa bëgg ku gën a saraal ku ko gën a leeralal maana ak tamkiin tamkiin mu gën a leer da bëgg ñu gën ko leeral kii Moustapha Lo moom it nee na ndax li mu njëkk a wax mooy ndax mu jaddit dana gisanteeg boroomam moom mooy laaj bi mu dëkk laaj ndax mu jaddit dana gis yàlla nii ba mooy laaj bi dëkk bi nee na it ndax
gannaaw boo xamee ni Cheikh Bamba nekk mu nu mu jaddit, ndax beneen bu jaddit dina am gannaaw wala déet. Waaw kii Modou Assa Diop te tudd moom li ko xaw a jaaxal dee na mooy mu nit di jaamoo yàlla ci biir bàmmeel da ko dégg ci conférence bi julli yooyu nga xam ne nit ki dina faatu ba noppi di ko defaat ci biir bàmmeel ne loolu bëgg na ko ko gën a leer. Nee na it kii mu ngi tudd Moussa Amar, nee na moom li muy laaj mooy ñaari mu jaddit danañ feccante ci benn jamono wala déet ñoom ñaar ñaari mu jaddit waaw loolu lay laaj. Kii Ahmadou Samb nee moom li muy laaj ndax képp koo xam ne nekk nga Cheikhul Mourabi itam di nga mën a nekk Cheikhul Mourabi kuy tër bi itam da nga mën a yóbbu nit ci yàlla ndax da nga nit dina mën a boole ñaar yëpp. Ak it lan moo mooy différence maanaam lan moo teqale diggante Cheikhul Mourabi ak Cheikhul Mourabi ak kenn ku ci nekk lan lay lay xàmmee ak sa morom. Kii Modou Mbacke Sy nee na ndax gannaaw bu nuyoo Sëy Sam nee na ndax tarbiya bi Sëriñ Touba doon tarbiya ay talibeem amoon na lu jiitu Sëriñ Touba wala déet ndax yoonu tarbiya wi muy doxal ndax amoon na fi ñu ko doon doxal wala déet. Kii mu ngi tudd foofu nga Sëriñ Cheikh Amar wala ndax te fi ñu dina perdre ce temps ak numa la or ils ne comprennent pas peut être ñu ceux qui sont dans les mêmes conditions que lui me suivant nous pensons que c'est un peu inutile et puis c'est perdre du temps par rapport aux autres. Donc je l'invite à venir là où je suis. On reprendra ces questions, ce qui m'a été demandé. Je pense que c'est très sage. Personne ne peut pas continuer. Dama ne Cheikh Ahmadou Bamba yéen ngi may dégg kii dafay laaj loo xam ne kenn du ko ko wax ci àdduna mooy Sëriñ Touba fan la maqaam toll ci diggante maqaamu gaay yàlla yi. Man nag mën naa laa tontoo li nga xam ne noonu la waxal bopp ni ñu tuddee ko fi mooy Abdoulaye. Abdoulaye da Sëriñ Touba kan ñu ngeen ne même yonente yi ñu ci suñ borom fegg Abdoulaye leen wax ni Ahmad Abdou te yonente bi salaahu alayhi wa sallam moom la gënoon a topp ci biir Sëriñ Touba moom la kànn Abdoulaye nag bu yaatu la maqaam la boo xam ne kenn mënu koo génn Sëriñ Touba mu la wax. Li ñu def weex na Touba laa taxala mu ne alquran la suñ borom ko def suñ borom dafay bind loo xam ne doomu aadama yi des xamuñu ko. Pour nag nga mën a suivi diw ne diw sàngam ci marta ba sàngam la toll foog nga weesu marta bi ndax dañu wax ne gars yi yàlla yi dañu ma yàlla seen i ndab ub nañ ko wala ubbuñu ko bu leen sëgal ba mën leen a njool xolli seen ndab du ne nangam ci biir sàngam la toll nangam a nekk ci ndabam nangam a nekk ci ndabam. Kon nag nit mbindeef mu taxaw fii ne la Sëriñ Touba biir sàngam la toll wuute naa man xalaat man ñu ma ko wax ndax xawmu ko Sëriñ Touba buñ nee nit ba nga ko mën a gisee da nga koy séeré ko yaakaar naa ne yoon nañu ko mën a gisee. Xitma li ko sëñ bi wax bare na ndax xitma na xitma boo xam ne daf koy liggéeyal yoon nañu salaam salaam ni mu koy liggéeyee xam ngeen ne suñu borom moo ko tànn bi nga xamee ne seet na xol yëpp xolam gën cee topp yoon nañu salaam salaam mu jagleele ko liggéeyal yoon nañu bi. Ba tax mu nekk ci gën a féete kaw ci ñu liggéeyal yaram bi yëpp xam ngeen ne saa ba yaram ne si ñu ko daan tagg mais waaye nee na mulkul aalim baaqi alxadim jaala ni asna xadim liman lo fadlun ye ba wasaana ni fi lxidami. Kon suñ borom tànn na ko muy ci gën a féete kaw ci ñu liggéeyal yaram bi comme ni ñu ko waxee. Wax na mu fii madxihi jaawastu kaaban wa xastaana ci tagg yonente bi salaa salama nee na romb na ku ñuy wax xastaan ibnu saabit ci saaba yi la woon ak ku ñuy wax kaab ibnu zuhayr ibnu abi sulman ko ñu mu ne weesu leen. Léegi nag xidma bu ñu ko waxee ci
yonent bi salaam sama Seyd Touba mi ngi koy liggéeyal ci batina ci saahir mi ngi koy liggéeyal ci saahir ci tagg mi ngi koy liggéeyal ci batina loo xam ne lott nañ ci xam ko wala di ko wax gannaaw baatu xidma ci boppam mu ngi tekki liggéeyal liggéeyal maanaa bi muy am mu ngi revêtir maanaam mu ngi aju ci contexte bi ci ñuy liggéeyal ak ki koy liggéeyal ci la sens bi aju kon nag xidma mën naa am jumni sens ci kam ki nga xam ne mooy def xidma bi ak ki mu koy jëmale ci moom. Wax naa la ne bu dee Seyd Touba yonent bi tagg ko mooy liggéey ci baatin ci saahir liggéey bi ci baatin mënuñu koo xam bu fekkee nag taalibe buy liggéeyal sëriñam la jumni forme liggéey am na mën na nekk ci toolam di bay mën na nekk di ko wàcceel ay kaamil jógee na si mu di ko wàcceel ay kaamil di ko jox addiye di ziare bërëbam di ko bale di ko cuuraay di ko wis lis ko lañ fonk képp koo xam ne aju nga ci moom wala képp koo xam ne askanu nga ci moom wala képp koo xam ne daraam nga teg ko ci place bi nga xam ne moom wax dañ ne wala du Cheikh ka Cheikh naka noonu zëmbi Cheikh ka Cheikh lépp ci Cheikh Cheikh la képp ki nga li doy ci aji liggéey bi moo di na yéenam doy innama al a'malu binniyat bu yéenam sellee mu nam ci jëmmi yàlla xam ne kii wasiilaam la digganteem ak boromam kon war na ko fonk ndax lu dox diggante nit ak yàlla li tol na yàlla lu cay àggale nit fa mu yem mënee su ko jox daraja ji ci àgg wax naa ne mënuñoo jox xàqam sëriñ bi kenn ku mu mën a doon nag nga xam ne dafa dox sa diggante sëriñ bi moo xam doomam la wala nangamam la wala ku mu boolee yow la yaa ngi ko war a gisee ñi nga war a gisee sëriñ bi warulo ko xoolee si bët yi nga xam ne waxam war nga caa teg dara wala nga di ko di nga wala nga ko examiner wala nga di ko critiquer war nga ko sa xol nangu léppam te sëriñ bi dafa wax ne kun ya des la des ka maytin wuda a bayna yedee xaasilihi fantafia soo nekkee ci kanamu sëriñ bi ñi nga xam ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang mu di ko walbët na mu ko soobee boo ko defee da nga jëriñu maanaam tamkin moo ci topp tamkin dan naqaree misaal ndax faaw nit ki initié maanaam nit ki xam ak lëf ci tasaw mën nañoo wax rek wax joo xam ne xëy na da ngeen ci mën a am tuuti idée waaye jaar-jaaru gaay yàlla yi ñuy tàmbali moo di suluuk salit mooy soobu yoon bi soobu yoon moo di nit ki nga xam ne seet la ba xam ne suñ borom tabaraka wa taala nee nalul dara ayax si bulintaan an yu tereka sudan doomu aadama bi am na juróomi jaar-jaar yoo xam ne dana ca jaar gannaaw bu ruuxam rotee te jaar joor yooyu bu ca tolloo dootu tal dara dana fàtte képp ku yàlla bindoon ba moom bopp sax dana defe ne moom rek la yàlla bindoon ndax toppatoo bu ñu koy toppatoo enquête bu ñu koy enquête ak contrôlé bu ñu koy contrôlé mu seet loolu xam mbugalu bàmmeel ak trayu bàmmeel la cay muccal nit na mu jafee xool génn ko ruux xool jéggi saraat xool taxawaay saa keroog bis boobu nga xam ne yonent yëpp dañ naan nafsi comment ni sëñ bi waxee ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun dafa ne yowma al qiyamati taati rusulu qaatibatan wala anbiyaau lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun na yaqulu ummati yarahma xayra man rahima mu ni keroog yowma al qiyama yonent yëpp ak yeneen mbindef yëpp daañu ñëw ci yonent bi sala allah sallama ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amee njàqara xol boo xam ne bii da ngaa yaakaar mu faju ci mohammed sala allah sallama mu ne moom rek mooy ki nga xam ne daf naan suñ borom yërëmal sama xeet bi yooyu yëpp nga xalaat ko xam ne lott nga ci nga ne naa seeti ku ma ci tane koo xam ne dana mën a jaarale yoon woo xam ne bu keroogee du ma jaaxle te bu keroogee danaa mucc ci bu ñuy génneeg ruum mettiwaay gi muy metti nga xam ne ni ko yonent bi misaale mel ne junni jaas yu dalandoo benn bu ci nekk metti itam nga yëg ko na nga ko war a yëg ni ko kaab waxee mel ne caro garab boo xam ne dafa fes dell ci dëkk mu nekk ci sa biir ba nekk ci sa bépp cër sa biir yuur gi sa bët yi sa nopp yi sa biir bi sa siti bi sa xol bi sa res bi sa yëpp nekk ci ba ci sa yeel yi sa yax yi dugg fépp ba nga xam ne bu ci nekk jàpp na placeam ba lonku fonk la mu gën a am doole bis ko mu génnandoo càmpoor yi topp ci nga xam ne moo gën a metti loolu nga xalaat loolu ak ni muy yàggee ak bis bunu muy génn nga seet bis yomal xiyam boo demee boo njëkkee dugg ci bàmmeel bar sax ci boppam nan nga fay dundee ak nan nga fay nekkee ba keroog saa di taxaw nga xam ne wex sanu dee ci boppam bi nga xamee ne sayidina isa alayhi salatu wasalaam daf daan dekkal néew yi am benn waaye bu koy di nga ne ko ñi ngay dekkal ba ñu deeyee dafa yàggul ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu deegee léegi naa ngi ñu junni at la boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte yàlla noonu ñuy waxtaan ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa si man ba mu ne ko xum bi ibnillahi jugal ci ndigalal yàlla ba mu ne bërëb bàmmeel bi xar mu jug taxaw dafa bejjaaw mu ne ko lu tax nga bejjaaw sa ba ngay dee xalal bu ndaw woon mu ne dama dégg sa woote bi ma defe ne saa taxaw ma tiit ba bejjaaw mu ne ko waaw dee na mu mel ndax yow ku ragaloon dee nga mu ne dee daal ni mu mel gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la ñu ne ko junni at ak nangam ak nangam mu ne seede leen ne booba ba léegi waxtanu dee dañagul ci man nga xam ne yonte yàlla Moussa ni mu ragalee woon dee ba ñaan suñ borom fon bu gudd mu may ko na nga fekk yëkku kuuy nga fab sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal genn ba bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko danaa la ko may ci at
loolu duñu ko mu ragal dee ragal dee ragal dee ba nga xam ne malaayika yi biñ koy rey dafa leen a bi ñuy jël ci ruwam dafa leen a talaata ñu daw bi nga xamee ne jot li ñu digalal suñu borom ba suñu borom yar ko bi mu dikkee bi ñu fabee ruwam biñ ko dugalee ci bàmmeel bi dañ koo nax ba mu dugg bi nga xamee ne gannaaw ñi toppantu moom gis nañ ko ci baatin bi ñu ko laajee nan la dee mel mu ne mu ngi kasiatin tous la ko wax ya ayatun mu ngi mel na gàtt bu ñuy fees muy dund noonu la dee mette loolu yëpp nga xalaat ko sa bopp doyetu la nga amum tiit amuk jaaxle bàyyi àdduna foofu nag yoonu yàlla jox sa bopp yàlla mel ne soldat boo xam ne dafa dugg ci arme bi engagé loolu mooy salik mooy murid noonu la melow murid di mel murid sadef nga dugg ci nag bi nga xam ne nag yow nekk nga foofu nga xam ne yow bàyyi nga lépp wax nga ne bàyyi nga àdduna jëfe nga aay ji suñu borom ne ina la sitraa mi nomi anfusam wa amwa diggale sa bari na ba nga xam fat naa sa question bi nan la wanete jéggal ma nan la waxane ko tam fii noo am kooku mooy mooy salik mooy ki sooba soobu yoon wi yoon wi nag dina ci soobu ñii daañu ko dox ba seen dund jeex duñu àgg duñu xaajale ñii daañu ko dox ci fanweeri at ñii daañu ko dox ci ñeen fukki at ñii dox ko ci ñaar fukki at ñii dox ko ci fukki at ñii dox ko juróomi at ba ñii dox ko ci ñaari at da ngeen xam ne ku ñu wax rabi'atul adawiya bi ñu koy jaay ca marché ba mu nekk jaam bu jigéen ba ñu jënd ko mu soobu yoonu tasawu at ma dellu suwul ñaari yoon adduna bépp di ko ziare nga xam ne am na tamkiir àgg na ci suñu borom naka noonu ibrahima ibnu adham nga xam ne dafa nekkoon ku bokk ci buur yi naka noonu fadil ibnu iyad nga xam ne bandi la woon ku për de route daf daan dog jaar ci dog yoon yi di addu kalpe waxtu wu mu tuubee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñii ñetti at la ñu def daal di àgg ci yàlla ñii ñaari at ñii juróom-ñetti at ñii fukki at Cheikh Abou Yezid Al Bustani fokke sax bu fekkee dinaa ko fi lim du jeex mukk tey Cheikh Ahmadou Bamba nee na tawaytu tariqa al qawm waqtam tidaahihi wa li qad qada al haajat bi rawd wal basti mi nga xam ne suñu borom daf koo taxañal yoon wi nee na man waxtu woo xamee ne maa ngi tagg yonente bi salaa sallam nga xam ne suñu borom daf ma koo jagleel defal ma ci lu mu defalul keneen waxtu wu ma koy tagg damay taxañ yoonu gaa yu baax yi yoon wi ñu jaar man dama koy jaar ci biir bu gàtt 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 te suñu borom fajal na ma sama aaju yëpp yi nga xam ne danaa ko aaju woo ci yooni ba àgg sama borom ba àgg ci fanaaw léegi tam kii nii la demee dañu wax ne ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin ñett yooyu la ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa sas dafa neex ni nga xamee ne safara dafa tàng ñu wax la meloy suukar meloy safara ak meloy lépp lu mu doon wax la melow géej gi ni mu mel te waaye mësuloo cee gis lenn nga xam kooku mooy ilmul yaqini xam nga ko ba wóolu nga ko ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko xam nga ne xam na ko xam nga gën a mat te li mu wax dara du ci dañ kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin mooy nga dem ba tiim safara wi fekk ci sa loxo mu lakk la nga xool ni mu leeree ak ni muy leeral béréb bi nga def ci dara mu tàkkal ko naka noonu itam nga dem ci géej gi tànq ci ndox mi mos ko xam li mu saf nga dugg ci ba génn noonu nga ko xamee nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko ko wax rek te àggu jër nga xam ne kooku moo toll ilmul yaqin yaa ngi ci kon yow aynul yaqini xaqul yaqini di ki nga xam ne dafa dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi safara wu féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor féete ko gànnaaw féete ko ndeyjoor ak càmmooy gisatul dara lu dul safara géej gi ni mu mel te waaye mësuloo cee gis lenn nga xam kooku mooy ilmul yaqini xam nga ko ba wóolu nga ko ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko xam nga ne xam na ko xam nga gën a mat te li mu wax dara du ci dañ kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin mooy nga dem ba tiim safara wi fekk ci sa loxo mu lakk la nga xool ni mu leeree ak ni muy leeral béréb bi nga def ci dara mu tàkkal ko naka noonu itam nga dem ci géej gi tànq ci ndox mi mos ko xam ni mu saf nga dugg ci ba génn noonu nga ko xamee nga xam ne yaa gën a xam ci xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu jër nga xam ne kooku moo toll ilmul yaqini yaa ngi ci kon yow aynul yaqini xaqul yaqini di ki nga xam ne dafa dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi safara wu féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor féete ko gànnaaw féete ko ndeyjoor ak càmmooy gisatul dara lu dul safara mel na bi ñu ko sànnee ci géej gi gisatul lu dul ndox ndoxu ko féete ci wet bu nekk xamatul lu dul ndox luñ ko laaj buñ ko ne na nga tudd mu ne ndox buñ ko ne ci loo nekk mu ne ndox yaay kan mu ne maay ndox lépp nga xam ne xelam dem na ndox rek a fi nekk ki nga xam ne àgg na foofu ci yàlla mooy ki nekk ci fanaawu fanaawu nag boo ca nekkee nga xam ne xamatoo dara boo ca yàggee ba tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba miin ko ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk nga xam ne dootu la tee waxtaan dootu la tee lekk dootu la naan tee naan dootu la tax a tee gëmmeentu dootu la yàqal dara nga xam ne tàmm ndax tàmm di nga ko tàmm yaa toll ci tëm kii nga xam ne boo nekkee ci tëm kii léegi weesu nga xëybatu ak lumt dootoo ko defati nga xam ne wees nga xaal ndax nekkatoo ci tëlwiin yaa ngi ci tëm kii tëlwiin ak tëm kii tëlwiin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jotliku di la jox seeni melo nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka meroo yàlla la loo ne amal mu am loo ne defal nii mu def koo jaxañ pour mu alku mu alku koo bëgg aajoom faju mu aju waaye léeg-léeg boo nga génn ca dikkat yi meroo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak sa ragal yàlla ji waaye yeneen ci def xaal boobu dafay tax ni koog yow ba nga xam ne dootoo xamati dara ci mbirum
suñu borom nga dem benen bis mu walbati ci benen xal dikkel la ba ci ni xal maqamatul yaqina ci benen xal yepp non lay dem bo demene ba yeesu xal xal do ci li dikkel mi nga mel non ngay mel nga xamne yaangi tam nek bi ngay nek ci pays ba bam xamne yaangi melni ni ngay nek ci sa keur comme ni mo waxon loolu moy tam ci ci gattal non la ci mëna wax ndax gannaaw seigne touba mu jedd dina ñew loolu itam laaj nga mëna wax xamne yalla rek ko xam ndax ëlëk mom ëlëk yalla ëlëk mom ëlëk yalla yalla xam la muy def ëlëk ah lenn rek mën nañ ko wat seigne touba gannaaw ne ila yaqad allah ma lam yakun wala yakun abadan li mumkin li ko yalla defal mom mom wax na ne musul lan am mi def musuko am ci meneen dootu am loolu mom moonu leer waye nak la yalla def ëlëk ndax dana sak subul khawlu ndax dana sak fard ndax fard ci bopam nekku bul xawsu di kawé kawé fardo ko upp doole ndax wilaya ci ci bul xawsu tollu moy ci xol tollu ci jëm xam nga xol bop ko fété ko ndax xol bul xawsu ci bop li muy amé amé sañ sañ baat bi la amé ak sañ sañ bi waye fardo moy ci xamné suñu borom daf ko def ngir bopam rek nga xamné yahimu fi jalalillahi nga xamné day fi ci magu yalla gi xamul dara luddul yalla xamul malaaka xamul yonent xamul waliyu xamul bul xawsu xamul dara luddul yalla nga xamné day naan ci leer yalla di mar ci leer yalla di lek ci leer yalla di ci gindiku lepp lu muy def ci leer yalla la koy def al afrad min al basir mok al alul min al malaikati ñoyam xamuñu xubul xaw xamu dara al alul min al malaikati moy malaika yi gëna kawé nga xamné suñu borom dilelu lu won ñu tuje ci adama motax ñu na iblis ak takbar ta am ko tamina alina da nga reey reeylu wala da nga defene ci aluna yi nga bok aluna yoyu nak basir yi nga xamné ñom lañu xétol ci mbinde fi dañuy nit ñi xamné dañoo ñew gannaaw yalla nabi sallallahu alayhi wasallam doot ñu mëna nek yonent waye dañuy amé maqamam yonent loolu nak bu fekkene nit mëna ko yalla waxtu ko sobé la koy def waxtu ko sobé badal da ulama yi rek d'accord nañ ci mom ahlul aqiqa né abdal yi juroom ñaar lañu doon ta du mank mukk seenu lim lim nañu ci xéti wal yi ñoo xamné duñu mank waxtu mu nek dañuy am waxtu ko xul xawfu du fi joggé kenn ci abdal yi lañuy fa remplacer ko abdal yi fop ci awtaad yi fop ci abdal yi remplacer sa ñu bok ci ñu ko baawu fop remplacer ko ba ñuy ag nga xamne lim di du manki nit ni ma waxon tank ne nit dana nit ñi dañu dem ba ci seenu bon ak seenu sagam ak seenu djiblu aduna do ci ñey wax xam leen lim di du manki waye dañu leen umpule ba duñu leen xam yoy moy yi nga xamne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak anul haqiqa mom lu am la lo xamne ku nek man nga dogu ci ne du cipp ku gem haqiqa wala nga gem ñu haqiqa da nga saxal ne li mom lu am la du mëna ñak amana mu jeddi dina ñëw ci wala du ñëw ci wala ma wuy saxamu ci dara ñeñ rek yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith bi waxon na ne ci bëpp témeru at bu tambali suñu borom dana yebal kuy bëssal mbiri diina ji xamunu nak fu muy joge xamunu kan lay doon xamunu nan lay bëssalé lool rek mom lañ ci mëna wax ci gattal ci ni julli ci bammel xam ngeen ne makkam bu kawé kawé la waye xam ngeen ne ruh ci mbopam lu ama am doole la nit ci bu ci joge xam ngeen ne ruh waxna lu waram ñet yoon ci consonance ñu ru rapport ak yaram am nañ juroomi rapport xam ngeen ru moy dundal yaram du nak lu nécessaire lu mën la ñak la ru na jégué yaram man nako sori man nako jégué man nako fété fi man na démé ni man na démé ni misal nañu du bari ci lu xam ngeen ru ña ru al haywani taxul may wax ru al manam al adami mom lay wax manam waxuma souffle vital bu xamne dañu wax ne deng cioné la jo xamne moy dundal waye esprit ni wax manam ruh adabi khalif ñune ruh amna ñet juroomi rapport digënté mak nit ki ndax nit ki bu nekk ci biiru ndem xam ngeen ne du dund li nit ñi dund bu nekk ci mil yi nit ñi nekk benen façon wu dundin wo xamne yalla ci yalla borom ci bopam moko xam ndax lolu muy aji ci rapport ba nga xamne mom la ruh manam digalé gi ruh gi digalé ak yaram ni waye bu jiddo ñew ci aduna mu melni nit ñi mu ngi dundu aduna bi bo waxe mu deg ko ba loko won mu gis ko bu xife lek bu mare nan bu amé soxla jog dem seet lajiwul melo wowo nga xamne day febar di wër ak yépp nga xamne benen rapport digënté ru ak yaram la bu ci joggé ba dé dem ba sax benen rapport nga xamne ci misal suu ru ga nekkon comme ni yalla nabi sallallahu alayhi wasallam waxé né ru yi way taxé ñi ngi ci joxi ay tuc yu wër ñi farké aljana bu ñéké fofu itam mu ci nit ci nek ci bammel bi ñu tur ko mu melne seen digënté amna ittisal jox bo xamne dafa melne ci misal
tu fil japon ci ruuga fum nek japp ci bammel ba nga xamne lu muy yek muy mbugal muy xewal lu muy yek ci bir bammel bi la koy yegge donte bammel bi nit ci rap na ba doma fi nek wala suuf ak kesse wala yak kesse itam du teen mu ngi yek la nga xamne mang koy ruudan koy yek waye ming koy yegge fi nga xamne ci la bammel bi nek ba kérok sa taxaw rapport bobu changer ru amati benen digale ak yaram yaram dundat melat nan na ron ba raw nan na ron bi dund ci aduna nga xamne al hayatu dana al hayatu barzakhi al hayatu ukhrawi bu ñewé mo gëna yéme gëna mat gëna dëgër gëna sorti al hayat bu ñewé bi mu doon dund ci aduna bu karawé nak yoy loolu lañuy atté jamm yi ci rapport bobu lay duggé aljana ci lay duggé safara ci lay mëna déko xéewal gu mag gogou ci lay mëna déko itam mugal mu tiit momu ci loolu rogi wax nañ ne barkat mini mu numu bindo dafa melni tañu sukkar na nga gëna jëme kaw ciat bi gëna sew numu gëna jëme su mu yaat gep rogu wat gu rot manam tudé amna fu muy tak amna placeam ci barkat lamuy defé ci barkat ba ragnante manam nek gam nek ci barkat manam contradiction wédenté wul ak niko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam misalé ci zahir ci manam ci barkat ci namuy nek ci roku ci ci mom nga xamne dafa wert di far ci diri aljana yi legi woro ko bu fekke ne ci katanam ak ci xam yalla xam gi mu xam yalla nga xamne bëgg gi mu bëgg yalla mënu la mukk tok biir bu tolne ba ba sadi taxaw te jaamul yalla nga xamne jaamu yalla gamuy jaamu dara jibaliko ci du ciaji ni yoon buñ ko tek nga xamne bu deful ni am bakkar wala yoon muy top wala di magal yalla wala dara sadi ala ci mom nga xamne ñak ko teul mi nga xamne bo xisse bu yagge rek mu jinga fexé ba lek ak no meuna lekke wala nga dé nga xamne ru bobu ci tofel bi mu am ci yalla moy jëf jo xamne moy jaamu li ngi tudde koka da fay ag ci dayo bo xamne dootu meuna tok mukk ne mu ngi ci bartax def fi yalla nekkatul diko jaamu ndax dañ wax amna sax wali gune bu demal aljana difa jaamu sun borom nekkul lo xamne li lu mu sey la day melo wo xamne sun borom daf ko mel katan la gum am ak manam sir mu wax ne digeunte yalla ak mu def amna farante waye digeunte mak al mala'u ala at hadraba dafa am farante bo xamne du ko fatte mu sa day def mom nu mu gëna naté mu gën ko yépp lolu motax mu jaam wa cheikhou tarbiya cheikhou tarbiya man nañu bolé sax ñett yépp ni ma waxon waaw mu jadd dara bolé ñett yépp ci ñene señ touba bind na lu bari ci xamlé sharia ci ñene itam amon na yenen façon enseignement yu bari bi mu ñëwé bi mu gisé ndiarim ba am jottu tok nga xamné sun borom def na ro yu texé yépp top go xamné buñ ko gisé dootu ñu and ak seen sago du mëna muñ ñu bari ba nga xamne dafa mujjii obligé wut ay tiray ay barrière ay sakket xamne volontaire lay ubbi mom lay recevoir nit ñi nga xamne dañuy rang ñaar ñoy passé bu ñuyoom ñaar ñu jall ñoñu jall ñeneen ñaar ñew nit ñi raj lo xër ci mom di daan ci kom diko gañ ta duñ ko tay mbiru xër ba mu soxal jakk ji indi ko ci jégué dëkk wayam dem ba wut yoon woo xam ne day jaar ci kiiraay yi duñ ko gis ba wu muy dugg sa jàkka ja bu duggee fi muy kàbbare taxaw nga xam ne ci griyaas bu wees bi rek mooy tax ñu di ko gis jóge ca nit ñi may ñu ko jàmm tey ñu ko ba waxtu woo xam ne dafa bëgg di doxantu ñu wutal ko ci li wër kër gi yoon woo xam ne ci lay jaar barrière boobu jox diggante ma nit ñi waaye du tee fu mu toll rek mbooloom ñu am ci toll di ko xool di ko tokkamtiku waaye bépp waxtu woo xamee ne muy ci volontaire ñi mu daawoon ubbi dem na ba nga xam ne dafa war a jàngale mu daal di ñu daal di sori nit ñu dellu gannaaw mu daal di tàmbali tomb bi yooyu mu doon tomb ak rëb bi ay xikam yoo xam ne sell maanaam daxu li nga xam ne mooy ñëw ci alquran ak hadith ci ndigal ndigal yi moom lay dugal ci forme boo xam ne ni mu koy waxee day yomb a takk te nit ki daf koy mën a jëriñoo day def ci xelam mu di leen ci waar di leen yee léeg-léeg mu dog ko dem dund xasida dellu si ñi nga xam ne loolu ko sëñ Mourlam Diop dagan a waxe wala mu dem ci yeneen wet goo xam ne ñeneen ñi def moo xam ay jigéen lañ wala ñeneen ñoo xam ne ñoom it aaju woo nañu loolu sa digganteem ak boromam suñ borom charte na ko loolu mu war a dem ñoom it jaaral leen ci yoon yee leen digal leen tere leen ñaanal leen dellu si xam ne waxtu woo xam ne itam mu ngi toll ci di doxantu barrière bi dox digganteem ak nit ñi ñu topp ci moom léeg-léeg mu wëlbatiku digal leen tere leen wala mu jàngal leen wala mu ñaanal leen suñ toll di tere alquran di tere waxtaan yi nga xam ne maanaam woy yi nga xam ne moom la tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
waaw kon mën ne ci misaal tarbiya taalim bind na li mu bind bàyyi bi ak li mu tàmbale woon bi mu tolloo ci di jàngale. Tarqiya moom fu mu toll moom la mas def gis nga tarqiya bi misaali taalim yooyu mu wax jàngalin yooyu mu ci tomb yi ak rëdd yi nga xam ne ay kam la ci génne yoo xam ne day dajale njëriñi sharia ci jóge ci alquran ak hadis moom la daan tarqiya. Waaye kenn ku nekk tarqiya façonu tarqiya ba mu lay def ni ma waxee ne médecin bi bu malade yu bari dajee ci moom kenn ku nekk mën nga wuute sa jàngoro mën na bokk ak sa borom waaye ngeen am yu ngeen wuute sax seenu faj wuute noonu itam da tarqiya koo xam ne ci borom xaqiqa dëgg la façonu tarqiya yi du jeex la ko sun bu jox moom lay amee. Tarbiya bi itam xam ngeen ko ñu yóbbu ci daara yi di leen xiifloo di leen marloo nga mën nañu forme yooyu yëpp dajale ci moom naka noonu da nga gis koo xam ne Cheikhu Taalim rek la waxoon nañu charte Cheikhu Taalim moom na am xam-xam bu wér a wér bu leer boo xam ne day tegu ci alal kitaab bi wa sunnati maanaam alquran ak hadis na am lami wu leer boo xam ne lu mu la wax boo ko nattable na am mandité goo xam ne itam ak forme goo xam ne waxtu waa àggee ci lu mu xamul wala nga laajc ko bu xamee ka ko xam dana la ko tegtal te du ci rëy dana la demal diw nangam naka noonu Cheikhu Tarbiya bi nga xam ne gannaaw bu mu xamee xam-xam boobu ba noppi itam war jamono ak xel-xeli jamono ak yëngu-yëngu jamono ak yàqu-yàqu jamono ak bu ci nekk fa mu jóge ak fa mu jëm ak na mu yàq ak na mu koy jékkoo ak nan lay aare nit ñi ak yan pratique lay digal nit ñi ba loolale ñu mucc ca ak nan la ñuy jëfandikoo ba pour watandiko yooyee xam itam yeneen xawaadis yi nga xam ne mu ngi aju ci biddiw asamaan yi biddiw bu war a fenk biddiw boo xam toll na ci saa sàngam la muy sos ci suuf mu xam ko ak na muy def ci saba yi tiba ay nit ñi maanaam seeni tempérament seeni musaaj mu xam ko xam la cay jëriñ xam itam pratique yi nga xam ne moom la mu war moom la war a ëppal ci seeni jaamu yàlla loolu yëpp mu xam ko bokk na ci charte Cheikhu Tarbiya. Cheikhu Tarbiya moom waxtu woo ko gisee rek taxal dem ci yàlla xam ne ak gisam rek daf lay fàttali yàlla toog ak moom daf lay xamal yàlla dafay lay fóot déedéet di la yëkk di la yéegi ci yàlla ma saan jaamu yàlla ba sonn xam ne ruuxu doomu aadama day sonn yaramam day sonn bu ñu bëggee daggiwaat seen bopp dañuy dem rek xool moom du ñu waat ci melaw ko yàlla bindi ak farlu bi dañuy daal di sawaraat ba jëfati ay weer yoo xam ne dañuy beesaat naka noonu kooku noonu la Cheikhu Tarbiya di mel daf lay yéege ndax yonente bi salaalaahu alayhi wa sallam faw Cheikhu Tarbiya war na ko donn ci la mu kem lu mu mën a jubale ñi ko ci moom yonente bi salaalaahu alayhi wa sallam dafa ma son wax bi nga xamee ne Hanzala dafa ñëw daje si na Aboubacar ci marché bi ne ko naafaq Hanzala moom mooy Hanzala mu ne man naafiq la man Hanzala si na Aboubacar ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko dama bu ma toogee ci yonente bi salaalaahu alayhi wa sallam day mel na maa ngi jàllog àjjana ak safara arrêté course yooyu yëpp waaye bu ma ñëwee ci marché bi di jaay ak jënd wala ma dem ci kër ga di wax jigéen ñee xale yi di topp doon mbiri adduna bi damay daal di mel neneen yonente bi Seydina Aboubacar waxu ko dara daf ne ko ñëwoon dem womat ko ba ci kanamu yonente bi salaalaahu alayhi wa sallam mu ne ko toogal mu toog mu ne ko waxal li nga waxoon bi mu ko nettalee yonente bi dafa ne ko salaalaahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne noonu ngeen di mel bu ngeen toogee si man bu ngeen ko mënoon a wéyee kon malaayika yi day saafonte ngeen naka noonu it ñi ko ci appliqué malaayika yi xam ngeen ko ne Imran ibn Hussein malaayika yi dañ daan saafonte moom muy gis mu di leen gis dégg li ñuy wax ba benn bi nga xamee ne am na tab bu ko daal mu metti mu dem gàjju bi mu gàjjoo nag nga xam ne dafa mel ni que bàyyi na wakilu bi wàññiku na ndax gis na ne garab gi dana ko faj gisatul malaaka mu daal di koy rëcc xam ne looloo ko yóbbe bi mu delloo ba def saafaara goo xam ne tax na loola dañ mu delluwaat di gisee malaayika yi kon nga xam ne Cheikhu Tarbiya mën na boole tarbiya ak tarqiya ak tafsir yëpp mën na ko boole mën na nekk itam Cheikhu Taalim rek mën na nekk Cheikhu Tarbiya ak tarqiya te du nekk Cheikhu Taalim mën na nekk itam Cheikhu Tarqiya rek te du nekk li yëpp bu ci nekk bul woon ak bañ mu gudd ci maanaam si afro tarixi daan wan daan la wan ay bu ci nekk ay asharaat ci ñi nga xam ne Cheikhu Tarqiya rek lañu te du ñuy tarbiya ak ñoo xam ne tarbiya rek lañu am tarqiya ak ñi nga xam ne boole nañu yëpp ak ñi nga xam ne weesu nañu ñaar yi xam nga rek gaa yi man mënu ma gàttal ma ne kii nag laa ñu bare ñu def. Ndax mënu ñu ma jëkkal ndax mënu ñu ma jëkkal man dañu mënu ma maa ngi ñu dafa maa ngi ñu dafa ndax mën ngeen ko. Boo xam ne yàlla rek a tax ak yonente bi sëñ bi yàlla na ko suñu borom def muy lu gis gis sell ngir jëmmam rek yàlla na ko suñu borom boole jotaay yi ëpp njëriñ ñu gën a barkeel ñu gën a bëggal suñu borom ak yonente bi ak sëriñ bi te suñu borom may na ñun ñëpp wér gu yaram def may ñu fan yu gudd ci l'islam képp ku indi woon bàkkaar suñu borom baal ko ko ci indi woon kawar suñu borom saafara ko ci indi woon aajo suñu borom faj aajo jooju asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma jëng man dafa yéene liggéeyal Serigne Touba ko xam yàlla gën yoon ne liggéeyal Serigne Touba ma jëng man dafa yéene liggéeyal Serigne Touba ko xam yàlla gën yoon ne liggéeyal Serigne Touba
moroomam Serigne Touba mësulaam gannaaw na bi saab xaru doodu lam bu dend ak Serigne Touba maqaamam Serigne Touba amul xawtu buñ ko may wa yaxluq ma la talamoon ay Serigne Touba maqaama taqtaa bi dahariiri kulli odam dawale anti ayna to yana chay tekel yer nit dana tuda nizalam mirat ab khawzu bayne anjay biram ala khabri din al mari lañ la bay tuda majab la saqab garno feybal ni won ci ni ku baxa ku bon yo ma ci yewa ma dem tuda ma jeebu la sakkab xarmu tey bari ne wuñu ci nit ku baaxa ku bon ñoo ma julyoo ba dem Touba misaalam ba la seytaane moo lay xamal jabeel xiyaata rasulullahi moo may Serigne Touba misaalam ba la seytaane moo lay xamal jabeel xiyaata rasulullahi moo may Serigne Touba misaalam ba la iblisa mooy xamle aadamin lëndëm jaadiyam ngaa tax su jootul ba dem Touba misaalam ba na firawna Moussa lay xamal feroog baaru xaltoomit bëggoon nay Serigne Touba misaalam ba nag Namrood asantu day xërëm du moo xam ne Ibrahima xam leen Serigne Touba misaalam Touba dee tax nu gëm bànda gëm gu yër dañoo raw ñoraw ci bon kesero Serigne Touba amul kuy dajeeg nasraan juróom yaar yaar yu mat te yàqu ñu taw itam ku dul yow Serigne Touba amoon nañ ci mbër yoo xam ne dañ daa amee tetal tabaawan Touba dee daw ñu wutee Serigne Touba amoon nañu daj waa xam ne kuñ jàpp teg sa kow di nee daj wa dalay fam ndegam doo Serigne Touba amoon nañ ci mbër yoo xam ne dañ daa amee jetal te baawan Touba dee tax ñu wutee Serigne Touba amoon nañ ci ñuy waaraat day ànd tay si kër gisal ay turusien ma jaw wutee Serigne Touba amul kuñ reyul maayo ne mbaari suñ jamam te ñooñ tànci woon foo dee ku dul yow Serigne Touba amoon na reyin yoo xam ne rey nañ ci ay kuréel xew ban ba teewee xam nga fay baax ba dem Touba xamoon ngay xabal yoo xam ne ren loo na ba yëwel ba ñuy pàttara bul arsiyéen naa Serigne Touba xamoon ngay gasoo kii carte yuy gàtt ay setel te ngay gën di gëm yoon neen amoo kenn Serigne Touba xamoon na ñu daj woo xam ne kuñ jàpp carte boobu si ne daj wa dalay ban di gëmboo Serigne Touba amoon nañu nag woo xam ne danloo ñu koy mbañam bayal nañu nag woole mu ànd ak Serigne Touba xamoo seen ku dii ñat bi xalaa sàmbalaw dello gisaawu sakoorin kon mu farxam Serigne Touba xamoo seen dëgga gam yàlla boolee dama ndogal lu neexal lu yeex sax si nga ràññee sa wér Touba amul yen bu dii sal yàlla yàlla yenuy biram dafay mbër mu jeeñoo kàttanal yàlla jëm Touba amul yen bu diisal yàlla yàlla yenuy biram dafay mbër mu jeeñoo kàttanal yàlla jëm Touba ma sonnay wax ak aw nit banaana piñ ma teg ñu mam sootu la waani lañ teg Serigne Touba musiba yi dal ni ñeeb balaa yi ñu may tawat ñu koy lekk xet day aal ñu koy war la neen Touba mosie fu la jëf bam tax mu faat wax su mbaamu diin du juwoo boroomam mbaamu xëy fàttawaa Touba mason naa fa naan jeewal ba muy dem ci jay sosin ñu wan ko ba mbooleem luy xaloo xew ba dem Touba manan naa wañi ko fa neewaaye kon du am mayam yi maa mboole jaloo de sëñ Touba mënoon naa wañi koo foofa ne waaye kon daan maya nii maa mboolee jaloo e den Serigne Touba
mu far wonante ay yalla jaayante ay diram xalo dajien boobe seen mbir yele Touba mu jiital boromam ahlu badri di yettalam mu def sopp yonen muy la koy nor mu jam Touba mu jiital boromam lu badri di yettalam mu def sopp yonen muy la koy nor mu jam Touba mu la alquran dem ngal yi gana jamuy saxo te def sa bi yonen muy jaaram ya xew Touba mu dem ngeen di yonen muy saxaaram dañuy dawal ragal yàlla di yóbbal bu nug yee ba dem Touba mu doyloo boromam fab rafet jot deg këram nangoo muy jaab sàmmam bàndal sëriñ Touba mu def du yàlla jàng muy reeram ak añam ba xëy fàttalee tag naan ci leeral sëriñ Touba mbab luy gay boole ci daada di yóbbuloo gisaale ba am tey at garam deen sëriñ Touba mbab luy gay boole ci daada di yóbbuloo gisaale ba am tey at garam leen sëriñ Touba muridna booseekan tamaaniyehi jëgin lu yàlla sufal Moussa la toddi sëriñ Touba mbab baat nam jommu saba ami wasilato sabab dayram joga ñu noode sëriñ Touba mu dartu na muy toolam bu muy xëy di war di bay fal iman wal islam boppam sëriñ Touba mu dartu na muy toolam bu muy xëy di war di bay fal iman wal islam boppam sëriñ Touba mba waajibal man woob mu boolaamu kaalawo rafet ji ko di dàllam yu dil xarba dem Touba matal na la daamaa yombe lañu woon na leen jewan bana ndom ma sat am na nii maay sëriñ Touba maxaamaam sëriñ Touba xanin kaw ni xaayibun natu yoon na leen Moussa la dandeel sëriñ Touba musal nañ ko delloo nañ ko yóbboo ay ngërëm abal nañ ko mbootam tur mu lamboo ba dem Touba maroo naa ci noonam far gannaa bum di dellu see dafal nañ ko yaatal nañ ko bam xëy ba dem Touba muritam yaag waa mbekke ak waa musoode ñi daloo na ñu ndég moo xam ne dencil ba dem Touba muritam yaag waa mbekke ak waa musoode ñi daloo na ñu ndég moo xam ne dencil ba dem Touba mayam yaa ngi daawan sa mama fuutaak bawal kajoo rek la war njaango ci barcel sëriñ Touba mana ngaw kalag naa rek wolof law ba ñëppa yem ci sa jax lañuy diyoo te doon ak sëriñ Touba musal ndem ci lor war nanoo sant bum saxoo bu dil ndanu gétta naari jaajal sëriñ Touba musal ndem ci lor war na moo sant fum taxaw bu dil ndanu jëttam naari jaajal sëriñ Touba dangaa bay dëggal nuy dagg yaa daw na am lu ne kere la kere ngëma maraa ciy sa xew Touba dangaa bay dëggal nuy dagg yaa daw na am lu ne kere la kere ngëma maraa ciy sa xew Touba dangaa xerewet waar yow ni yow jàppruu yi jël ñu jëlun alal ji ak ñam yi yaada du jëm Touba dangaa dëkk yéefar yéeg sëriñ jëpp bokku yem di jaamuy di daayaata ñu sellal sëriñ Touba dangaa dëkk aw dongoog sëriñ bokku genn kër di mooy yàlla yaa der daara jaajëf sëriñ Touba dangaa dëkk aw góor ak jigéen bokku lenn ndan nga berdab yiwul say téere jaajëf sëriñ Touba dangaa dekk nuy roof roppi tey dob la ay ndabal nga jox nuy tubay nuy sol machine yaa ngi ñaw Touba dangaa dekk nuy jëggee kafandee ka lekk jox nga jox nuy laya taalaale jaajëf sëriñ Touba dangaa dekk nuy rofle sa daate di si sagar wuut pabiyon ak matloo ak lal yu jëm Touba dangaa dekk nuy ndoomaate ay hattiniee di ñax
nga taxal ñu jox ñu jël ñu sa ketto ci ba da la jekku ni mabnu ka wa ko ko ti la xey nga jox ñu wata am efes ñu dul bar ba dem ci ba da la jekku ni mabnu ka wa ko ko ti la xey nga jox ñu wata ay fas ñu dul bar ba dem ci ba da la taw ñu beu te indi matangu matang dawal nga wut ay claviere jiwa gerte jox tuba da nga jekam jaxat wajan nam di da sano nga fi xam ni jox ni jul akay sey tuba da nga jekam jaxat wajan nam di da sano nga fi xam ni jox ni jul akay sey tuba anin dem yow fi aqdam ba yema ni xel da jul sabangal bi jakay do jidul mabbe tuba andil nga mu bir yo xamne kemal na bari yow yi te tuub lo ngay kangam te dox tak lo tuba andil nga mu mbaxa nak yu xor mboore kum bañem ci islam te wajol nañ ba jam dawra tuba andil nga may wërseet yu bayyanu jaamulo da nga togg sotal yow no mu yow ba dem tuba ata ya ka be talale baron xamu ko won da xara qolam lañ da ba fa do da fay tuba ay ba di ñe lañ da demal do ana sama yow nga jox ni murri daw di selal ba dem tuba adu ya di ya leral mu jëm gi ne kon mu bon do bon yow da ni nasuan ya jëf serin tuba adu ya di ya leral mu jëm gi ne kon mu bon do bon yow da ni nasuan ya jëf serin tuba adu ya di ya tax mu am yermande ci taw na ko yalla ko la gëru ni da am jëm tuba abu adu ci ri sa di beugal ga ya ko am du nga dem ba bam ci am ni ko ko gëram tuba abu adu ni daro mu du no am da ko yor du bal ngay kurel tay ja ci bo ci ko tuba am ko yena ko man ci jer da ngoram ko dul ba man ni da jer do lam do ba dem tuba ko do ko kurel mu tar ngam ba ar da lay lamay ndaw rek ka bi yel ye da fay yel di bi tuba la yonen baru jon gor nya boyal bu ya ko bay mu islam de bona to nga jawri ko wa tuba la yonen baru jon gor nya boyal bu ya ko bay mu islam de bona to nga jawri ko wa tuba la yonen baru jon gor nya boyal bu ya ko bay mu islam de bona to nga jawri ko wa tuba la yonen ba daji ye kay e kër kër ye la bambay digal mbole muritam bu ñew tuba la yonen ba daan andal sa ba na kim xalam bañu daan al leeram la dal le serigne tuba la yonen ba daahul way te xam bindatul araf te ci ñepp lo re tax mu may lo serigne tuba la yonen jagoon bañ ko daan wayu ay hikam la dal le serigne tuba ba mu taaju fal tuba la yonen jagoon bañ ko daan wayu ay hikam la dal le serigne tuba ba mu taaju fal tuba la dil di yonen da xamal sa bayam ba won la tere serigne tuba xamal ñoy serigne tuba la saan daan wam dem di yonen da ka la ci bamba da ci def ni yebal ko a tuba la jire ko re jinda ko ye de ko ci en ndam